BICIC, Banque Sahelo-Saharienne pour l'industrie et le commerce, Blackpo, boisson énergétique, l'écran meew bi xew ci jamono ñoo leen di may seen émission l'œil du tigre. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi ñu am mbégte lool nag xol yi sedd ci ñu jokkoo ak yéen ci wàllu cosaani réew mi tey jii ñuy ñëw ci lu bari ci loo xamante ni bokk na ci li waral nit ñi di bëgg sport bi nga xam ne moo di lutte traditionnelle dinañ ci ñëw waaye xam ngeen ni làmb ji am na tiis goo xam ne daf cee dal et mu di soxna bu Abdou Aziz Ndiaye di Maam Binta Diène di xale bu ndaw boo xamante ni Maam Binta Dem di xale boo xamante ni macha allah xale bu baax xale bu yaru xale bu bëggoon sëyam amoon cër lool ci kër ga mu doon sëy génn àdduna mu doon nag tiis woo xamante ni tiis bu mittee waaye bu nit ñi ñëwee dinañu dalal xel kii am mitit xelam dina dal te yaakaar naa ni kii gaañu ñii wuy si Abdou Aziz Ndiaye wone na ni ki gaañu ñi mu fi bàyyi ñu baax la ñu waaye moom mi demit nit ku baax la ndaxte ku gis rob ba ak ñu ñëw ñëpp nga xam ni kii vraiment jigéen ju baax la woon ñu koy jaale Abdou Aziz di ko jaale njabootu Baye Alé Ndiaye yëpp di ko jaale Masata Magam ak ñoom Baye di ko jaale njaboot yooyu di ko jaale Kujja Jóob di yaay ci Abdou Aziz mbokk yi ñu jaale ko kon njaboot gi jaale ko it ñi bokk sport bi yëpp la ñuy wax ndaxte ministre des sports bu fa teewee képp ko xam bëgg nga sport yaa nga fa ñi bokk làmb yëpp ñoom tamit macha allah ñëpp ñëw nañu ñiy bëree ñiy seetaan ak ñi nga xamante ne ni ñooy organiser kon ñi ngi ñaanal Maam Binta Diène yàlla na ko suñu borom xare àjjana mu di tiis bu metti te yaakaar naa ni ki dem li teew wane na ko Alaaji Papa Dieng dëgg la bi kay dem ci bés ba ak tamit nit ñi fa nekk ak tamit kër ga na mu mel nga xam ne xale bu baax la ndax nit ñi ku ñu seedeel rek sa bés rek c'est parce que liggéey nga ci lu mag Aziz nag lu mel noonu bu ko dalee kenn du ko yéene ndax xale bu baax la xale bu am njariñ xale bu am sutura am teraanga di xale bu baax mais li nga wax rek bu fa ministre des sports ñëw sportif yëpp nga fa te du moom rek fa ñëw ñu bëree nga fa woon ku ñëwul yónnee nga kilifa diine yaa nga fa woon ak tamit ay mbokkam ay xaritam ay am di jàmmam ak ñi nga xam ni ñëpp ñoom la saxal àddina parce que du ci sport bi rek Aziz dafa yëngatu ci lu bari nga xale boo xam ne xale bu baax la xale bu bari kersa kon bon li ko dal métti na ñëpp wante yàlla moom bu bëggee kenn mënu du xëccoog moom mooy li nga def rek la ñu ñaanal ko yàlla xare ko àjjana te Aziz mi fi bàyyi yàlla jàpp ci li nga xam ni ci lay yëngatu defal ko jàmm defal ko salaam defal ko ay waajuram tamit ndax tudd nga waajur yi te waajur yi tamit liggéey nañ ci carrière Aziz lu rëy ndax yaayam ji nga tudd léegi ak papaam saa yu ñu ko tudd ñooñu waaye moom tamit def naa ni fay na leen bor ba di xale bu baax macha allah yaayam ñoo bokk benn mbedd bu nu juddoo ndeysaan ci Grand Dakar waaw ci Grand Dakar mu doon sama jigéen di sama xarit bi Aziz duggee ci làmb ji daf ko ni boo duggee ci làmb ji da waroo ci wéet ay dëgg la ndaxte sama jàmm ña ngi ci biir làmb ji dëgg la te ba Aziz duggee ba léegi it vraiment du def wala mu wax dara loo xamante ni woowuma ci ñu bokk ko et ñëpp xamit sa diggante yow Moustapha ak Aziz mu di diggante boo xam ne diggante bu yàgg la faral na la bi nga nekk mbër ànd na ak yow te it lépp loo dugg mu dugg ci tey bu amee tiisit ni ngeen war a def yëpp def ngeen ko ndax teew ngeen teewlu ngeen jërëjëf waaw soxna si daal yàlla na ko yàlla xaaree àjjana ndax ay témoignage jëkkëram la doy na sëkk ci xel dal ci moom dëkk ba ñu koy bu it Tiwaawan uful ko Cheikh Seydi Hadji Malick uful ko sëñ Babacar loolu rek doy na aussi xel mu dal man njaal bi dama ko commencé ci Alaaji Aale Baye Aale ndax Aziz yàggul ndax ki nga xamante ne man sama diggante Aziz ma nga tàmbalee ca baayam Alaaji Aale Ndiaye bi nga xamante ne moo amaan ndam dama koy fekk fu mu doon jaayee Aziz yi uuf samay pooj nii comme tout le temps photo yaa ngi fi ba léegi jégu fi nga xam ne kon ñuy ànd mu ànd ak man bënn nga nii ndeysaan soxna am soosu nag man dama am sax problème pour xàmmee ko yàlla xam na ko et tout le temps maa ko tekki woon waaw
mais parce que tout le temps ma nga këram. ci ay njabootam. waaw mais dinañ dog foofu nag daal di jaale suñu grand frère El Hadj Momar Ndiaye mi nga xamante ne. Goro Aziz Ndiaye la waaw. ak ki nga xamante ne tam moo nekkoon wujju ki dem tey. ñoom nekkoon wujju yoo xamante ne dañoo langoo. muy Miss Ndiaye jabar Aziz Ndiaye sama doom tamit. Ndeye Khady Babou yaayu Miss Ndiaye. waaw. Abi Dieng yaayu Miss Ndiaye tamit. ak njabootu Momar Ndiaye yëpp dañuy àndandoor ñu ñëpp rek jaale ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Ndiaye ak njabootu El Hadj Ala Ndiaye. ak njabootu El Hadj Ala Ndiaye yëpp jigéen ju daloon la ñu bëri sax xamuñu ko ndaxte doo ko xàmmee sax ci biir nit ñi ku xawoon a nëbbu la waaye loolu la ko yàlla binde woon te ay gorom gërëm nañ ko ay rakki jëkkëram gërëm nañ ko magi jëkkëram gërëm nañ ko mbokki jëkkëram gërëm nañ ko te loolu dina indi xel mu dal Alaaji Du Jaañ ñëwaat na tey ci émission bi ñu war a waxtaanaat dinañ duggaat ci MMA waaye xam nga ni dinañ dugg ci làmb deuxième partie ñu ñëwaat ci MMA ndaxte doyalagun ci pareegun ci dinañu ubbi téléphone bi it ngeen wax ci Du Jaañ Aziz gis naa la fa démb ci sarax si bi soxnaam génne àdduna. ay béykat ma ngi lay nuyu di nuyu El Hadj Papa Dieng di nuyu Moustapha Guèye di nuyu tey képp koo xam ne yaa ngi seetaan TFM si émission bi nga xam ne ni mooy L'Oeil du Tigre di nuyu Mbaye Fall mi nga xam ne mooy réalisé di nuyu képp koo xam ne yaa ngi liggéey TFM ak ñuy seetaan di nuyu suñu mbokku immigré yi nga xam ñoo nekk bitim réew di seetaan làmb bu dégg bëccëg di nuyu mbokku amateurs yi di nuyu njabootu Sénégal gi El Hadj Bécaye wax nga dëgg parce que tey bésu Aziz Ndiaye bi sànq rek El Hadj Kéba Ndiaye mu ngi naan day ànd ak xalifa Léona Niassène pour dem jaale ji Aziz Ndiaye parce que dañuy am ay ziar ay gàmmu Aziz dafay yónnee ay nag mooy wane ne Aziz teraanga mu ngi fépp boo fa demee dëj bi mun nañ ne Tijaan Murit doo xamee kenn ñëpp ngi ñëw di ko jaale si mooy wane nit da ngay def lu baax boo defee lu baax bu ëllëgee booy naqar buy bànneex ñëpp dinañ la wuyu si jàppale la si bés bi tey soxnaam si tey dañuy ñaan yàlla na ko la lafal cat bu bàmmeel parce que ku nekk ñaanal nga ko am na ñoo xam ne xamuñu ko dégg rek lañu am si moom dégg bi nag jëkkëram moo ko wax moo ne damaa gërëm sama soxna gërëm naa ko sant naa ko maa ngi koy ñaanal yàlla te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jigéen ñi fexe leen seen jëkkër gërëm leen bu ëllëgee bu soobee yàlla doo leen ko rëccu àllaaxira moo tax it ñu ngi koy ñaanal Aziz di ko jaale di jaale jaw mi nga xam ne amateur làmb du wér la jege Aziz Ndiaye muy ak ñoom tafanaar suñu jaal yi ci képp koo xam ne amateur la dëkk Géejawaay wala foo munti dëkk teg nañ ko si jaw Aline Jaw mu jaaleel ñu ñëpp yàlla na ko yàlla yërëm di jaale it Baye Alé Ndiaye parce que vraiment amateur la woon di dem làmb di seetaan ba ay njabootam yëpp bëgg a làmb kon nag moom it ñu ngi koy jaale yàlla na ko yàlla yërëm si barke Seydina Muhammad yàlla na ko yàlla xare àjjana moom la ñuy ñaanal maam Bintu yàlla na ko yàlla xare àjjana ñu jaale ko it Balla Gaye ndaxte ñëpp xam nañ Balla Gaye son dernier combat nee na lépp lu mu lekk jabaru Aziz bi génn àdduna moo ko togg jox ko mu lekk te loolu it lu am solo la parce que sportif buy dem ci làmb rawatina mu doon mbër ak mbër ni mu ñaawee njort nga koy toggal muy lekk ba suur ba géex loolu ki la koy defal wóolu na la mbër mu la ko nangul rek wóolu na la kon Balla ko wóor te Balla il faut mu wóolu jabaru Aziz ndax ni mu mel ak Abdou Aziz la kon Géejawaay mbër yëpp écurie yëpp ñëpp lañ jaale maire ba Aliou Sall ndaxte ma nga fa woon jaale Malick Gakou ma nga fa woon Ahmed Aïdara ñooñu ñëpp ñu ngi leen jaale Géejawaay yéen ñëpp ñu ngi leen di jaale ci tiis bi nga xam ne moo dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo di sportif yi ñoom ñëpp ñu ngi ñaan yàlla maam Bintu yàlla na ko suñu borom xaree àjjana amiin yaa rabbi mbokk yi yéen a ngi ci L'Oeil du Tigre L'Oeil du Tigre ñuy joxe rek yenn information yi bokk na ci Rock Mbalax ak les 1200 prises dinañu def conférence de presse le 29 janvier la ñuy def conférence de presse wax ni mu tëddee yëpp naka la ñu fas yéene organiser manifestation bi lan moo fa war a am lan moo fay xew kii bi nag daje bi nag mi ngi am mois de février le 28 février ci la ñuy daje toog xool li nga xamante ni mooy manifestation bu mag bi Rock Mbalax et ses invités dina am ñi jiite làmb ca Europe ca France dinañu ñëw ak yeneen i partenaire am ak yeneen i xaritam yoo xam ne extérieur la ñuy jóge ñëw boole kook nag fi mu jaar yëpp Fass ak
écurie Médina ak écurie yi mu jaar yëpp nga xamante ni Rock Mbalax jaar na fa équipe nationale CNG ñëpp bëgg na leen a invité bu soobee yàlla bu bis booba yaakaar naa ni waa Fass dinañ ci takk rit ndax ñëpp xam nañ diggante Moustapha Gueye ak Rock Mbalax mbokk yi beneen bi mooy Alaaji Mansour Mbaye xam ngeen ni boo jëlee avenue Général de Gaulle boo demee ba ci rond point bi nekk rond point BCEAO foofu dañ ko tuddee Bamba Fall moo ko tuddee Alaaji Mansour Mbaye loolu mu doon lu rafet loo xamante ni Ndakaaru gépp daje nañ fa keroog samedi sargal ko Bamba Fall teew Alaaji Mansour ànd ak i mbokkam Bamba Fall indi ay mbokkam ak i xaritam ñëpp ñëw borom kër gi ma nga fa woon Youssouma jigéen ñoom ñëpp ñi nga fa woon Alaaji Papa Dieng ñëw teew ñëpp teew yaakaar naa ne loolu it lu am solo la yaakaar naa ne Alaaji Mansour mérité na ñu tudde ko dara de parce que et puis tudde nit ki bi muy dund c'est important dafa liggéey lu mag ci Sénégal xam ne naa la historien la ndax li mu fekkee moo bari waaw époque coloniale bi fekk na ko nekkoon di ànd ak ñi nga xam ne ñooy politiciens yu mag yi Chopard parce que ku ànd ak ñoom Lamine Gueye ñoom Chopard Ibrahima Sarr ak ñoom Babacar Sarr waaw jóge fa tamit fekk lépp indépendance bi fekk na ko keroog bi nga xam ne Sénégal dafa jël maanaam indépendance am discours yi ñu def ak discours yi na mu demee ak bi De Gaulle di ñëw ba Valdiodio def discours loolu lépp fekk na ko daf lay wax ñi Sénégalais yi jëkk a dugg ci gouvernement français bi waaw indi la Blaise Diagne indi la ñoom Lamine Gueye indi la ñoom Senghor indi la Mesmer ndax parcours bi mu def moo riche il est plein d'histoire ba pare Léon Blum ba pare nekk nit ku baax nit ku baax li muy jëkk a def mooy da lay lëng xam nga lëng ci si ñu baax la bokk moom da lay lëng da lay lëng moom da lay lëng won la nii cofeel la am naa cofeel ci yow ci yow loolu moo tax gis nga bés ba kenn xaju fa kenn xaju fa du artiste waaw du homme politique du sportif Yëpp nga du fonctionnaire ndax autorité yëpp nga fa woon dëgg la loolu mooy liggéey bu rafet bi nga xam ni def na ko moom Mansour ñu ko ñaanal nag mu gudd fan amiin yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg c'est une bibliothèque vivante waaw mi ngi noonu ku sopp Fass ak Moustapha Gueye waaw dëgg la waaye nag soppoo nen Mbaye Gueye maanaam kooku Mansour Hadj Mansour Mbaye suñu bàyyi bi daal ñu ngi ñaan yàlla fi fanam soxla nañ ko mu des ba ci kanam amiin yaa rabbi Hadj Bécaye lii c'est important nit ki boo koy defal dara ci dundam Sénégal nag je pense que léegi comprendre nañ ne duñu bàyyi ba nit ñi faatu ba làqu waaw ñuy doog a tudd ay mbir léegi bu ñuy dund lañ koy def ndax yu mel nii Hadj du Ndiaye Rose jooy na ko ba jógee fi ngi doog ko tudd waaye alhamdulilah bi alamin mais sant yàlla suñu bàyyi baa ngi fii daal toog di ñu xool di ñu tette ba nëga ni waaye kenn daal laa xam ne la mos a faral ci àdduna muy Mbaye Gueye à part loolu faralul woykat faralul sabarkat faralul tamarkat Mbaye Gueye daal laa xam ne faraloon na ko waaw Tigre de Fass jaaxaan nag yor ay wenn dul jeex ñëpp dina am ñëpp dina am amul kenn ku tekk ci Sénégal mbaa nga doon fi dara Hadj Mansour Mbaye yëkkatul kàddoom jëmale ko ci yow saa bu ko jëmalee ci yow yokkute lay doon rek yokkute lay doon macha allah loolu lu am solo d'ailleurs ma koy féliciter ndaxte dañoo def benn émission boo xam ne yaakaar naa Sénégal yëpp seetaan nañ ko te am nañ ci mbégte mu jógee Ndar wax ma la xewoon Ndar la xewoon Louga la xewoon Thiès la xewoon Tëngéej ba ci Ndakaaru bi Senghor di jël pouvoir bi d'ailleurs am na deuxième partie aussi ma koy wax téléspectateurs yi am na deuxième partie buy waaj a ñëw dinaa leen ko indil ngeen xoolaat Mansour Mbaye bi yoon mu wax ci leneen mais ci politique dina ci wax bu baax a baax a baax ndaxte am na fu mu bëgg a dugg ak moom bu neexee yàlla dinañ ci dellusi bu baax danoo amoon benn gan boo xam ne xaw ma gan laa ko tudde xaw ma nu ma ko war a tudde ndaxte kër gi biñ ko sosee tudde ko télévision Futur Média ki ko jëkk a jiite Moustapha Diop la tudd Moustapha Diop moo ma jëlee ci rajo indi ma ci télévision yóbbu ma 2STV tey jii war na noo waxtaan moom ndax tëgg na fi làmb joo xamante ni làmb ju mag mu doonoon Modou Lo ak Eumeu Sène bëgg nañu waxtaan ak moom ndaxte am na lu mu fekke ci soirée MMA bi fi amoon loolu tamit ñu laaj ko ci avenir u MMA au Sénégal tey du jaañ gis ngeen ñu indiwaat ko parce que moom il faut mu yeggalewaat la ñu waroon a waxtaane ci jëm ci wàllu MMA loolu yëpp mbokk yi dinañ ci waxtaan waaye balaa ñoo def dara Moustapha Gueye dafa dajale woon sportif yi dajale woon mbër yi dajale woon seeni manager dajale woon les anciens lutteurs dajale woon Sénégal gépp ñu ñëw bi nu ñëwee mu ne nañu waxtaan ci couverture maladie universelle naka la ñuy def ba mbër boo tollee ci yenn niveau yi nga mën a feebar faj sa bopp te loolu dafa am solo ndaxte seetlu gi mooy bari na ay mbër yoo xamante ne ni bu nu feebaree rek ñu yenu këll bu nu feebaree rek ñu yenu mbaxana mu ne na fi jóge ancien lutteur la xam na làmb
yàgg na ci gis na feebar yi nekk ci làmb mu ne xaaral naa fi jële lii indi fi feebar faju googu nag moo waral couverture maladie universelle Moustapha Gueye sos ko ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram gi ñu war a ànd ak ñoom liggéey boo xamante ni non seulement sportif yi mais képp koo xam ne sénégalais mën nga boo feebaree nga mën a faju balaa ñoo dalal suñu beneen gan bi Maawo da ñuy indil couverture maladie universelle bi nga xamante ni Moustapha Gueye amoon na ci manifestation mu organisé woon ko ci place de la nation ñu xool li ci xew te dellu siwaat tey nag Tafa Gueye moo aye moom moo xewle moom moo woo tout le monde de la lutte tey di leen nag jagleel di leen féeti leen tey pour remettre leen 1000 carnets yi nga xamante ne ci teranga gi mu am moom tey ci la jël ngir enrôler ci 1000 lutteurs ak seeni famille ci couverture maladie universelle. comme que nag Moustapha Gueye ma personne mooy làmb mu dundal ma sàkk woon ci CMU benn collaboration boo xamante ne collaboration bu jaar yoon la boo xamante ne doomu Sénégal la bu bëgg a xëttali bu bëgg a xamal mbokk Sénégalais yi que ne am na lu ne Sénégal loo xamante ne mën nañ ko jariñoo te duñu sonn ñu fàkk fa nag lu toll junni carnet muy 1000 ci wàllu tubaab 1000 yooyu nag ma ko téye ci sama loxo sama xel demul fenn wax dëgg yàlla furul rek si ñi nga xamante ne wala bokk liggéey bi muy làmb ndax ku nekk gis na ne mbër dina dugg ci làmb door di entraîner gaañu carrière am ñoom fa nit na dugg ci làmb ci géew bu mu gaañu fa carrière ñoom fa waaye léegi nag suñu mag yi nga xamante ne dañoo bëree ba bàyyi bëree glorifier suñu Sénégal tey jii ñu ci bari ñu ngi tëdd hôpital ñu leen di sàkku ndimbal pour ñu dimbal leen ñu faju tey jii buntu nga nii bu mag boo xamante ne ubbeeku na pour ñoo ñëpp seen soxla jeex duñu dem di ñaanooti duñu dem di wutati dañu dem rek jël seen carnet taf ci seen photo bind ci seen tur dem fañ jaar fa ñu war a jaar ci poste de santé jaar ci centre de santé ba ni nga àgg hôpital ñu faj la nga am soxla garab ñu jox la ko aussi donc paju docteur bi ginnaaw bu la docteur bi xoolee ba càmbar la daf lay bindal ay garab itam boo demee ci pharmacie yi nga xamante ne mi ngi ci biir hôpital bi di ko jënd daf lay dikkee rek état bi da lay jëlal li ñu naan 80% yow nga fay 20% faj bi tamit noonu donc lu mel noonu nag oyofal paj la oyofal paj nag képp kuñ ko dékk fii ci Sénégal da nga sawar ci jël ko loolu daal moo ñu dugal ci li nga xamante ne mooy ànd ak ki nga xamante ne moom mooy CMU pour vraiment def liggéey bi def ànd ak ñoom ci campagne bi nag ba Sénégal yi gën ko yëg du ma yem foofu diggante bi nga xamante ne dañoo tàmbali campagne bi tàmbali ñun tamit association des sages di def promotion di waxtaan ak axlu làmb daf ci bari ay mbër yoo xam ne dama bëgg a lim seen tur ñoo xam ne dañoo perte Tafa yow da nga war a dellu ginnaaw ñun ñu ñëw jël relais bi parce que li nga waroon def ci àddina def nga ko ñun ñoo ci toll ñoo ko war a def donc damay demander aujourd'hui solennellement monsieur Ly à monsieur le directeur DAF pour mbër bi nga xamante ne que mel ni Balla Gaye numéro 2 fas na yéene nee na enrôler Guédiawaye gi mu dëkk ku ci mel ni Gris Bordeaux fas na yéene enrôler Médina gi mu dëkk Lac de Guiers numéro 2 à Guédiawaye Boy Niang la ci Pàccoli à Pikine Ama Baldé aussi à Pikine donc buñ dee lim duñu jeex Tapha Tine aussi bëgg na enrôler mbër yi nga xamante ne jóg nañu yëkkat seen kàddu jëmale ko ci CMU ànd ak association des sages ku ci nekk bëgg na enrôler pour yëf yi gën a mën a am dayoo Sénégalais yi gën a mën a xam ne couverture maladie universelle dafa nekk pour xettali askan wi.
voilà mbokk yi kon loolu mooy li amoon foofu ci place de la nation mu nekkoon wàllu làmb Moustapha yaakaar naa ne keroog satisfaction am na. macha allah alhamdulilah bi alamin li ci ëpp importance moom mooy jëf ko ma sax dama ne lii ñi toll au diapason nekk au sommet de seen art. lim naa ko sànq. waaw ñoom la woon seen wàll ndax ñoom ñoo xew ci jamono. ñoom ñooy bëre ñoom la fan si yu topp. waaye li ne ubbi buntu rek la pour ñooñu xam ne lii kat ñoom loolu la war dañuy jàngale. di wane yoon. ndax yu mel nii lii tey ma def nii obélisque Balla Gaye war na ko def Guédiawaye. Gris Bordeaux war na ko def Médina Modou Lo war na ko def Parcelles pour mu law ku ne ndax ñoom kat bu ñu dee bëre ay milliers de personnes ñooy topp seen ginnaaw di leen supporter ji. dagg ay billets ñii di xam ñii dem hôpital. ñoom war nañu gestu ci ginnaaw enrôler aussi les jeunes écoliers. les jeunes ndongo daara. ak seen ay supporters pour ñooñu mën a paj mën a yomb si ñoom paj nag Bécaye dafa cher bokk na ci liy soxla Sénégal bi jiitu. comme bu soxla bu jiitu loolu nag ginnaaw wér-gu-yaram nag nit ki da ngay wér. doog a mën a doxal. li tax ngay wér nag mooy boo feebaree da nga war a faju. donc ku ci ne rek war nga ciy dugal sa bopp yow xaaj Bécaye Mbaye sax bon bi nekk sa kër. waaw war nga ko enrôler Alaaji Papa Dieng war na ko def. xale ba nga doon ba ca koñ ba mu tax la war nga ko defal su feebaree mën a faju ji. donc nag Bécaye am na lu ma bëggoon a mottalee loolu. moom mooy làmb dafa baaxoo njëgu bawal tuut te teew. maanaam def léegi. jot léegi. maanaam ñu bëgg dañuy réclamer ana carte yi jotaguñu carte yi. ca jour ba joxe nañu symboliquement ay carte pour wane ne carte yi moom mooy nii la couleur bi mel. lii lañ ci war a bind lii lañ ci war a def symboliquement ci président association yi. ak quelques mbër. maintenant nag écurie bu nekk nombre de cartes yañ la jox yañ la digoon. yow yaay liste sa ñi fukk yi nga soxla. joxe seen carte d'identité ak seen ñaari photo ñu am seen carte. ba pare nag munoo dëkk Pikine nag amee ko Dakar boo dëkkee Pikine. Pikine nga koy wutee Pikine nga koy amee. nga dëkk bari ñu koy amee parce que mutuelle dafa tasaaroo ci Sénégal. waaye est-ce que Bécaye dinaa dëkk Fass. feebar dem ba yëmbal mbaa bari ñi. dafa faju xam nga mënta nekk. donc nag pour mu leer ci bopp gars yi rek que ne écurie bu nekk na waajal fukk yi mu soxla. association yi nga xamante ne tamit dañ leen a invité woon ñu bokk ci yëf yi. muy axlu làmb Hadj Diagne ngi toog ñëwul woon. waaye jégal nañ ko dafa jàppoon. mook délégation am nañ seen nombre de carte moom tamit teel yëg na ko. kon ba Bécaye daal ci gàttal daal. axlu làmb ko moomoon ñu doonoon mbër di bëre bi ñu jógee ci bëre nag la ñu yàlla feeñal suñu ginnaaw ay années yu dul jeex. ñu delloo ko axlu làmb. salaamaaleykum wa rahmatullah. ñuy gërëm bu baax waa BICIC di banque sahélo-sahélienne ñu leen di gërëm ci taxaw bi di gërëm bu baax waa l'écran ci liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo di Blackpo bi bégal gars yi ci lépp loo xamante ni boisson bi sawarloo nit mbokk yi dana ñëw ci Alaaji Moustapha Diop nuyu naa la. Alaaji Bécaye maa ngi leen di fay. Alaaji Moustapha Diop nit ñi dañ laa gëj a dégg ba nga tëggee làmb ba tey déggunu la nga wax fenn lu tax. non bi ñu tëggee làmb ba pare wax nañ li ñu waroon wax xanaa dañ dul topp rajo yi rek di mbel dañuy xaar ba am lu ñu war a wax ñu wax rek boo ñu invité nag comme mënuluñu la dara. waaw donc ñun ñëw rek. il faut ngeen ñëw. waaw il faut nga ñëw parce que c'était la première fois nga tëgg làmb. nu làmb mel. làmb Bécaye man dama bëgg làmb. xam naa ci dara. maintenant ni làmb mel du problème bi ni làmb war a mel mooy problème bi làmb ni mu mel ñun ñëpp xam nañ ko. ñun ñëpp gis nañ ko si la ñuy dund tous les jours. mais ni làmb war a mel mooy problème bi te loolu jàpp naa ni ñi ngi ci yoon. yoon bi du yomb. te même li Moustapha Gueye def fexe ba ñenn si mbër yi. wala ñi seex axlu làmb. am li ñuy woowee couverture maladie universelle. jéegul ci. bokk na ci. parce que gars yi dañuy dem rek mais koo ci wax du xalaat feebar. te nit ku nekk booy dund war nga sóor boo mënee sóor dee. war ngaa mën a sóor feebar. waaw effectivement. te léeg-léeg nit feebar deesul ñàkk fayda ñu ne sibru la. wala biir buy metti la biir buy daw la. léegi rek la fi taxawoon. voilà te fekk lii dina ko permettre mu sukkandiku ci te maa ngi ñaan mbër yëpp ñu fexe mu gën a yaatu. ni mu ko waxee gën a organiser wu parce que dafa bokk ci li nga xamante ni mooy tax parce que tey boo demee si mutuelle de santé. fay 1% mu
état jëlal la benn pourcentage mais di nga mën a jël ñaari nit ñetti nit ñeenti nit juróomi nit ñu dem te am na noo xamante ni boo ko defulee boo demee boo fayalee benn nit doo fayal ñaari nit donc c'est important ñu xam ni pour ñoom la ci la bokk ñu comprendre ko noonu mais lii gën a yaatal làmb lii tax làmb gën a dem mooy dañ ko war a du sax du ma wax dañ koy moderniser parce que tey bu ñu weesoo musique léegi moderne ba pare waaw moderne na mais mën nañu dellu di suuxat suñu culture ci biir mais foo làmb ubbeeku waaw foo làmb ubbeeku dugal lu bëree bëri pour que ñu mën ko jox cër bi ñu ko war a jox tey d'accord nañu Sénégal ne làmb am na fi njëriñ ak critique yi nu mu mënti bëri bëri làmb am na fi njëriñ mais il faut que mu nekk loo xamante ni mën nañ ko yóbbu bitim réew parce que ñun boo ko seetee si wàllu koom-koom li ñuy importer moo ëpp li ñuy exporter donc dañuy am problème balance équilibre maintenant su fekkee aussi si problème culture la li ñuy importer muy boxe bi muy MMA muy leneen ak leneen moo ëpp ñun li ñuy jël di ko fabriquer di ko génne mais perte suñu lay jógee à la kuli àll est-ce que dina facile ku mel ni yow wala ku ñëw bëgg ñëw tëgg làmb tëgg benn combat dem ñëwaat comprendre ma bu baax nit ku ñëw tëgg làmb def ci sa xaalis waaw dellusiwaat làmb ba ceex nga dem dellusiwaat tëggaan waaw mais Bécaye dama bëgg aussi jox benn mention xam nga dañuy wax ni balaa ngaa xamadi xawlaara yi loolu du problème bu yar kese mais si expérience aussi si la bokk balaa ngay xam dëgg-dëgg li promoteurs yi di dund yow nga dugg ci ba tëgg ko et j'en profite pour dire que nit ñi war nañu gën a delloo njukkal promoteurs yi les promoteurs parce que su ma ko seetloo bu baax ci li ma xàmmee ci làmb diggante bi ma ci nekkee di yëngu tout autour ak léegi administration du benn geste majeur bu mu def pour accompagner làmb fàttalikuwuma ko donc ñi nga xamante ni ñooy maintenir làmb yi làmb fi mu toll di ko suuxat mooy mbër yi mooy promoteurs yi mooy amateurs yi mooy les quelques rares sponsors yi nga xamante ni nañ ci dugal seen junni ba seen ñaari junni donc ñooñ ñëpp dañoo war a gàcce ngala état non man gisuma ci état parce que pour gis ci état il faut que état am lu ñuy wax le courage politique courage politique mooy nga gis ni benn décision ngi nii su ma ko jëlee dina am ñu mu neex dina am ñu mu naqari donte la ñi muy naqari moo ëpp mais day jëmale mbir mi kanam naa ko jël te loolu mooy li manqué suñu état yi la plupart du temps dama lay jox benn exemple bu gàtt rek tey ku tëgg làmb man boog damay jàpp ni génération pay-per-view laa bokk xam nga dafa am ñoo xamante ni Gaston génération sponsoring la lu mu amul ci sponsoring amul mais dox nañ ba sponsor wàcc na am na beneen génération bu ñëw muy génération pay-per-view te suba di nga gis beneen génération bu dul pay-per-view ñëw mais man ci génération pay-per-view laa bokk mais aujourd'hui je ne peux pas faire le policier mënuma def le gendarme et je ne peux pas faire la loi moi-même dañu nekk dans un pays de droit dans un pays de liberté avec des règles yu tax ñu mën a vivre en communauté mais tey su fekkente ni da nga tëgg làmb sponsor amul cachet yi toog fi mu toogoon gannaaw amateurs yi li ngay mën a compter mooy li ñuy woowee pay-per-view te tey su fekkente ni pay-per-view bi diggante boo ko seetee diggante Modou Lo Balla Gaye diggante Modou Lo Eumeu Sène moyenne bi entre ici ak l'étranger tourné na autour de 80 à 100 millions pay-per-view su fekkee tourné na autour de 80 à 100 millions si li ñu encaissé loolu état daf ko war a sàmm parce que loolu mooy andi autonomie financement wu làmb tey bu fekkente ni TNT gën nañu am pénétration bu gën a bëri ba egg 1 million par exemple d'abonnés tey làmb day yomb si ñii parce que boo fayee téeméer seetaan te bu ñëpp fayee téeméer ñu def 500 millions yow ci combat Modou Lo Eumeu Sène am nga ci 100 millions ci pay. non amuñu 100 millions je parle d'une moyenne liñ ci am
mënuma ko wax fii mais bu ñu génnee ma wax la ko waxoon naa la ko déedéet nañ leer nag. non defal naa ko rek am ngeen ci 50 millions. defal naa ko waaw non 50 millions moom am ngeen ci oui non moom ñaan nga si am. mais attends mais am ngeen ci lu fay am ngeen ci lu fay mbëri. mais attends non mënoo ci am lu fay mbëri xam nga lu tax mënoo ci am lu fay mbëri non xam nga lu tax mënoo ci am lu fay mbëri mais si bu ko organiser ba normalement war na mën a fay. logiquement. Bécaye foofu laa jëm waaw dama la bëgg a wax ni que lamb li koy doxal c'est un ensemble d'éléments te éléments yooyu bokk na ci tey li ñu war a gën a sàmm pay-per-view parce que pay-per-view bi mooy permettre ku nekk foo mënti toog ak foo mënti nekk dans le monde nga mën a cotiser ci lamb ji pour am ci wàllu seetaan boo mënul ñëw doxal sa bopp ñëw wala ñëw ba arène ba nga seetaan foo mënti nekk nga seetaan mais léegi naka ngay def ak pay-per-view boo xamante ni mi ngi jàkkaarloo ay câble distributeur ñoo xam dañu jël signal bi di ko distribuer di ko jaayaat nu mu leen neexee est-ce que ñun ñoo war a dem di wër nit ñi di leen seet di leen couper c'est à l'État de faire son boulot mooy xëccal bi. waaw xëccal bi mais c'est à l'État de faire son xëccal boulot bi tas na réew mi. mais partout tey mënuloo dem y'a ce qu'on appelle les statistiques mooy dëkk nan la toogee ñaata góor la am ñaata jigéen la am ñaata population la am ñaata décodeur la am mënoo ko xam tey. mënoo ko xam parce que c'est devenu benn dafa jaxasoo. li tubaab di wax bordel c'est un vrai bordel. d'accord du Diagne dégg nga li Moustapha wax ci làmb ji moom ñëw na génnaat na mais ñëwaatul te bari na ñu def noonu bari na ñoo xam ne sax jaaraatuñ fi daaw dafay ñëwatul man ñëwatuma am na ñeneen ñoo xamante non man sax man duma promoteur man benn occasionnellement laa fi amoon rek dégg nga. mais du Diagne loolu rek yow man dama doon gérer rek. non njaab dafa tëggoon doon njaab ñëwatul mais du lan la. mais Bécaye waaw Moustapha mii dañ koy féliciter parce que am na courage tëgg combat boo xam ne dëgg yàlla li ko bëggoon bari na. mais lam ca fay dafa bari. waaw parce que laajtewul. ok xam nga ñun tey non Moustapha dinañ ñëwaat parce que defal naa fay non defal naa boo laajte woon dafa am doo sens ko de fay. business oui. defal il a naa voulu aussi encourager les lutteurs. waaw mais ma rek. non du loolu kese bàyyil ma jël. du loolu kese xam nga la mooy problème bi. Bécaye dañu nekk ci un système boo xam nga sénégalais lan mooy suñu psychologie. def tey fayeku tey. te dañu nekk ci loo xamante ni processus la. du loo xamante ni da ngay xëy sotti ci rek mu sotti léegi. tey nee naa la su fekkente ni disposition yi ñu war a bañu ma li ñuy wax de que mbëri li leen fay bëri na mais tey leer na ma ni que bu ñu jëloon disposition yi ñu war a jël kese doxal ko ni ñu ko war a doxalee war a demee mais kenn du perte kenn du perte du Diagne ay ci yegale xam nga moom mu ngi wax ne boo jaayee tey jaay piis pour kenn benn nit seetaan ko wala fu mu mënti nekk mu seetaan ko mais loolu loi bi Sénégal moo si amul Sénégal mënul tey amul benn loi bu am si réew mi ñoom li ñu bëgg a def amu fi loi bi nanguwu ko. nanguwul lan maanaam lan. li ñu fi bëgg a indi nii. mooy lan lan pay-per-view bi. amul fi loi bi nanguwu ko. mais pour bu ko nanguwuloon du ko tere. déedéet ma ne parce que ma defal ndànk. mais canal pay-per-view non defal ndànk bokkul ñoom ñii. est-ce que canal état da leen jox pour ñu koy def ñoom ñoo ko war a def ak. mais état bu toll di état wu Sénégal. ma defal ndànk rek bu Moustapha tëggee lamb. ma ne def pay-per-view te légalul nga yaakaar ne. ma ne légalul ñoom mënuñu si yóbbu kenn fenn ñii di sàcc di xëcc ak yëpp mënuñu leen porte plainte. ah si borom mais non parce que ñoom ñii defal ndànk déglu ma wax la Bécaye. et canal déglu ma fii ma wax la ma ne. tu sais que canal condamné nañu ay. ma ne déglu ma bokkul ak canal ñii li ñu bëgg a def ak canal du benn gis nga fu mu toll nii. jëlal wooteel benn avocat boo xam ne juridique communication li ma la wax du ko dindi bokkuñu ñoom ak ay RDV ak parce que ñoom dañoo am agrément wan ne ñoom tey am nañu ay bouquet am nañu ay nangam nañu waxante dëgg looloo fi ne. mais looloo fi ne ñoom li ñuy def nii teguñu ko fenn. ndax nit ñi di lekk seen xaalis. mais est-ce que léegi yow pay-per-view bi arrangé na lamb bi wala arrangé coow man mii di wax ak yow du ma nelaw guddi ndax moom. parce que nit ki day jënd piisam man ñëpp dama leen wax ne. dem leen Escaf dem leen Escaf déglu ma dem leen Escaf ngeen abonné ngeen jënd 2500. xam nga moom la doon jar. mais boo jëndee 2500. boo jëndee 2500. waaw nga toog sa kër am nga sa décodeur. nga seetaan 99 la. waaw nga jàpp may ma jàmm man. waaw waaye boo jëndee jël sa portable dugal. réseau bi daw nga woo ma président
man jël naa sama réseau daw na nangam mais sonal nit ñi pour lan. non on parle mais de pour deux lan choses différentes. waaw non ñooñu ñi la sonal ñooñu la sonal. beneen bi waaye déglu la non déglu ma Bécaye. gis nga làmb. mais Alaaji Papa Dieng lan moo tax nit bu ñëwee tëgg benn làmb daf fee bari. bari na ma eggali rek. ñoo xam ne 2 minutes. waaw làmb ñoom. waaw tey promoteur yi. booy dugg làmb am na ñoo xam li ñu lay wax seen intérêt bopp la. dëgg la. duñ la wax intérêt yow sa xaalis bi nga jëli di ko investir duñ la ko wax. duñ la ko wax. waaw mais yow mi nga xam ne nag yaay tëgg làmb yaay xool ñi lay wax loo xam ne yow di si gis sa bopp yow xam nga làmb lu mu demee. bien sûr da ngay ñëw benn waaye ne la woy promoteur bi diw jóge na fi léegi fay na ma 150 000. te fekk dara amu si. njaaru fa. nga ne ah bon man xaaral léegi man fay naa la 175. mais loolu c'est normal. suba mu ne la non am na ko fay 180. fayu kenn fekk kenn fayu la kenn. mais mais léegi yow da ngay dem ba 250 millions. wala nga dem ba 300 millions. yaa ngi dégg romboon na foofu est-ce que yaa ngi dégg. le problème il n'est pas là. ah mais muy ma. moo tax yooyu yëpp day am. non xam nga dafa am loo xamante ni c'est la loi du marché. da ngay waxaale ba juboo rek. yow li nga waxaale boo daanoo yow la engagé. boo defee marge yow la engagé. léegi problème mu décodeur yi nag boobu beneen discussion la boo xamante ni bokk ak bii waaw pay-per-view et puis benn information bu ñu fi jot léegi. dañuy nax nit ñi rek. benn téléspectateurs yi benn information bu ñu fi jot léegi Golbert Diagne. am na ñu ko tàgge. Golbert Diagne deewul mi ngi dund. bàyyi leen di tàggee doomu jàmm. alhamdulilah Golbert dina dund 100 ans. amiin yaa rabbi aalamiin 100 ans Golbert dina ko dund. ñiy wër nag di bàyyi leen ñu ngeen di tàgge ku xef ngeen tàgge ko. ok bàyyi leen yooyu Golbert a ngi nii dara dara nice jantal bàyyi leen jàmbur bi bàyyi ma la jaay si ñoom bàyyi ma la sant yàlla. te sama xarit ndar mu teral la dalal la këram teral la waaw toggal la togg yow musul lekk bëgg ceebu jën macha allah bëgg ndar. wax la loo xam ne doo ko fàtte mu ci ko bëgg àdduna ceebu jën et puis dinañ ubbi téléphone bi téléspectateurs yi 88 628 65 65 wala 22 22 Alaaji Papa Dieng dégg nga fi waxtaan bi toll Moustapha Diop dugg na ci ca yu yàgg nga toog ci làmb ñu xam dañuy ñëw di tëgg mais buñ tëggee benn daw danoo am xaalis daw wala danoo per non dañu jaarul ci yoon waaw ndax xam nga promoteur bokkul ak organisation ndax organisation làmb ñi koy def mooy ñi nekk ci famille yu làmb di contacter écurie yi di jël mbër yi xam li ñu leen war a fay xam seen prix xam tout te bu fekkee ñoom la ñu nekk ay promoteur am maanaam ay somme yoo xam ne dañu ñëw indi ko ci seen relation ak seeni réseau ndax ñoom Moustapha ci ay réseau lañ nekk parce que quand on parle de 300 millions 400 millions kooku du yow rek yaa koy def dina am ñoo ko séqal mais ci biir ñoom li ñuy def dafa am niveau boo xam ni foofu la ñu war a nekk c'est-à-dire pour régler xaalis bi nga xam ni mooy tëgg làmb ji mais li nga xam ni nag léegi dafay dem ci mbër yi ak manager yi ak milieu bëri bi ñoom foofu mënuñu fa egg ndax milieu yi du benn ñoom niveau bi ñu nekk ak moyens yi ñuy génne mënuñu ko boole ak di dem di xam li xew ci ba suuf certains endroits yi ak certaines relations yi pour mën di régler yenn problème yi donc liy indi échec bi mooy ñoom bu ñu ñëwee dañu war a ñëwoon rek nekk comme planificateur financier ndax finance bi tamit ci la bokk waaw bien sûr mais am ñoo xam ne jigéen nañu mbër yi bu ñu demoon waxtaan ak ñoom dinañ mën a wàññi cachet yi ba mu nekk ay cachet raisonnable parce que mënuma concevoir mbër mu jóge ci défaite ñu koy fay yenn somme yi yenn somme yi somme boo xam ak ni mbër boo xam ne bu bëriwul ak kii du bëri exactement puisque mbër yi daf ci am ñoo xam ni li ñu am ci adversité bariwul waaw ñu war a bëreel bariwul ndax ku ci nekk xam nga ki nga war a bëreel bi muy tëgg Eumeu Sène mais Moustapha Eumeu Sène Modou Lo rek la fi am mais Moustapha te Modou Lo ci défaite la jóge Moustapha bu ñëwoon par exemple seet suñu Moustapha Diop ni ñu man dama bëgg a tëgg làmb Bécaye yéen a ngi ci milieu bi vous êtes proche des lutteurs puisque vous êtes toujours en interview avec eux man maa ngi dem toppatoo ji li ñuy tëgg làmb ji mais làmb ji li koy réglé seen loxo laa ko teg puisque loolu am na fi président du Diagne ñëw na waa DTV bëgg combat waaw biñ ko woowee wax ak moom daf na leen woo leen diw ak diw ak diw ak diw ngeen waxtaan ak ñoom boo leen déggoo ci kaddu ak li nga leen di jox pour ñu liggéey boobu làmb ji dafay marché te nag Bécaye benn affaire dama ne ko ñi ma lay indi da nga leen di fay moom ma laa la wax moom sax boo leen fayul ñoom mun nañ fexe nga duggal sa million si biir
ñu lekk ko te doo baax. mais du kon utal da ngeen di seen contrat nga fay leen. contrat ñoom ñu toog wax la li ngay tëggee làmb. nga gis sa bopp liggéey te doo fayu ci làmb comme ça nga yaatal ñëpp. liggéey doo fayu ci làmb la am. loolu moo jaay amul billet doo fayu ci làmb la am. loolu moo tax jàppale promoteur ay ñoom moom xaalis ci Moustapha làmb la am. ay ñoom bëree ay Youssou Ndour y en a tellement. bu ñuy tëgg combat ak Alaaj Njaay ak Alaaj Njaay bu ñu ko bëggee tëgg directement rek dañuy juum dañuy juum. ndax nekk ñu en relation étroite avec le milieu qui gère la lutte xam nga Luc Nicolas buy tëgg day jaar ci Moustapha ndax xam na ne bu jaaree ci Moustapha c'est ñoom plus Mbaye Diagne facile ak ay waaw mais ma ñëw Baboog yooyu yëpp. rek bul tëgg bul jay sa bopp déglu ñi nga xam ne ñëpp dañu xam làmb xam ne Moustapha sama grand waay. maîtrise na mbër yi bëri na xam na li ñu war a fay ak lu ñu war a fay boo jaaree ci moom day yomb Moustapha bu jaaroon Bécaye Moustapha Diop bu jaaroon ci yow yow da nga ñëw seet sama man bi ñu taxawalee combat bi ba pare daanaka laay doog a yëg mais leen rek Moustapha li mu dépensé ci combat bi moo bari. fi mu jaaree yow dafa am ay spectacle mais ba léegi waxagul lu dépense kon yow c'est-à-dire dafa am ay spectacle Bécaye artistique Moustapha yoo même xamante Bécaye dafa am lu la Moustapha wax Moustapha def na la ci pay-per-view bi la yaakaaroon te bi mu yaakaar ci pay-per-view bi dafa def noonu état dina ko protéger manque de protection boobu mu am loolu la calculé wul woon ndax moom pour moom pay-per-view bu jaaree yoon rek ku ci nekk di nga gis sa bopp mais malheureusement fii maîtriser wuñ ko ba mu mën jaar yoon te it bu jaarul yoon it amoo benn source boo mën a jaar pour te faire justice comme li du jaan baax na jërëjëf Moustapha loo ciy dolli yow ci loolu ci ñi nga xam ne dañuy ñëw comme Moustapha comme ñeneen ñëw dugg ci làmb te Moustapha dépensé na xaalis boo xamante ni làmb soxlawu ko mooy maanaam am na défilé Moustapha def na artistique boo xamante ni bu dul woon làmb mu def ko ci leneen billahi Sénégal dina lu bokkul ak làmb spectacle bu extraordinaire Moustapha def na benn clip maa ngi ci woon. lu mu def lëbal la lu rëy la. sans côté mais loolu lañ seetlu ci làmb c'est malheureux c'est malheureux gars yi suivre ñu. suivre ko mais yooyu mu c'est-à-dire loolu warul bokk ci làmb loolu beneen guddi la woon. mais Moustapha bu ñu waroon a organiser feneen. Moustapha loolu Moustapha. làmb beneen milieu loolu Moustapha loolu amateur làmb intéressé wu ko. waaw exactement làmb ji rek. làmb ji rek. loo ci boole sax jaru ko. loo ci boole jaru grand combat. jarul nga ci boole leneen. xam nga tey li mu def noonu yëpp d'accord nañu cosaan bu rëy génn na. lu bari waaye nag bu jëloon combat spécial yoo xam ne xale yu bëri mën nañ bëri. waaw mais boobu moom dafa jëloon def intégration africaine. africaine pourtant idée bu baax la. benn waa idée bu rafet la. bu rafet lu rafet la loolu diwuñu ko waaye nag bu si boole woon ay mbër yu am public. yaa ngi léegi waaw dëgg la. ñooñu tey dina dolli si làmb jëpp nu mu tudd nit ña gën a bari. parce que keroog mobilisation ñaari grand champion itam reste à des yéen a keroog. c'était pas le cas hein. tey comme avant ñaari grand champion yooyu. mobilisé wuñu. mobilisé wuñu. Eumeu Sène sax bu neexee ñu jàpp ni dafa jógee ci victoire. mais moom kese yorul Pikine. contexte bi la nag la contexte bi la. mais Modou Lo moom kese yoree. parcelle. mais il revenait. c'est vrai la confiance bu rëy. amateurs yi amuñu confiance. mais naa la xamal benn affaire de. Modou Lo ku ko tëggaat premier combat. ah si su ma ko tëggul ku ko tëgg na xam ne lekk na sama xaalis. sax xam sa lañ ci. jërëjëf léegi Moussa léegi dañuy ñëw parce que mbokku téléspectateurs yi waxoon nañ leen ko dinañ ñëwaat ci pay-per-view bi. dinañ ci MMA bi. dinañ ñëwaat ci MMA bi waxtaanaat ci. te yaakaar naa ni liñ ci jotoon waxtaan ñu bëri am nañu ay idée par rapport ak MMA ak lamb bi naka la MMA mën a duggee Sénégal lan la fi mën a jëriñ ci biir wàllu sport bi ndaxte partout dans le monde boo xoolee dans les pays développés là tey maa ngi lire benn information d'ailleurs ñu ne mois de novembre xaw ma mois de janvier MMA war na dugg en France ci benn information bu ma lire te parce que ñoom dañ koo bañ bëgguñu woon mu dugg seen dëkk ma ngi fay bëgg a dugg Tafa ma gis ni ñoom bi ñu ñëwee je crois que liggéey nga ak ñoom ban avenir la MMA am au Sénégal est-ce que am na fi avenir Bécaye MMA am na fi avenir parce que li MMA di àndal ci ginnaaw moo koy jox avenir tey bul foog ni que produit yi nga xamante ni dafa jógee sur à l'international bokkul ci ñun ñu koy consommer c'est parce que dañ ko bëgg rek mais dañuy dem ba benn moment moom rek la ñuy jox moom la ñuy imposer depuis bi MMA commencé amul chaîne de sport booy dugg te doo fa fekk MMA. samedi il paraît que amoon na benn combat bu amoon samedi ay 3 heures régulièrement nit ñi nelawul mercredi donc dañ koy jox doole ci communication boo demee ci réseaux sociaux yi foo dem mais tey da nga MMA dañ ñu koy imposer
est-ce que war nañu ko imposer. non xam nga léegi nag benn affaire dafa bi MMA bi amee. man j'étais leur prestataire. waay gis nga ni que bëriwul nit bëri nit boobu. waaw. def nañ ci xaalis bu bëri. parce que li ñuy def ñun ci combat yi fii ñoom def nañ beaucoup plus que ça mais ce qu'il y a d'abord à retenir boo laajee Reug Reug xëy na li mu mujjee fayeeku bi mu mujjee sëgg. fayeeku ko ci MMA bi. man du ma wax Reug Reug mais daal benn mbër nee na ma. waaw. li mu fayeeku ci MMA. waaw musu ko fayeeku ci làmb. waaw non maanaam du ma tudd benn tur. ji nga le directeur de Vivendi. waaw sport. oui. bi ñuy discuter man ak moom. quand je lui ai annoncé les cachets yi mbër yi moyen ni di nekk. dafa téye gémmiñ gi du ñu leen fay loolu. 100 000 francs. mënuñu leen ko fay amul kenn kuñ ciy fay 75 millions ba 50 millions. c'est très difficile. mais ils vont nous l'imposer maintenant dafa am lu ma xaw a remarqué ci MMA bi. ji nga grand le sport de combat va avec du spectacle. xëy na bëriwul woon ay sabarax ay cukki nangam mais gis nga lañ fa monter ci lumière. c'est du spectacle c'est du contenu. bi MMA bi jeexee ils ont mis Wally Seck pourtant ils pouvaient se dire combat bi rek moo andi nit ñi. quand tu fais du spectacle quand tu fais un sport de combat même football léegi da nga ciy gis spectacle. basketball da nga ciy gis spectacle. ah non basket spectacle. ñun mënuñu nag jël suñu combat suñu làmb ji ñu am bëgg ko yóbbu yàlla la particularité nii gars yi di ngemboo. diw bi sangu beex nangam mais il faut ñu jox ko mu nekk contenu. tey boo gisee Modou Lo nekkoon États-Unis ñu koy topp di ko seet nu muy entraîner fu muy dugg lu muy lekk lu muy naan nu muy toggalee boppam c'est du contenu il faut que gars yi jouer le jeu. bi nga gisee ci MMA bi Reug Reug. waaw gis nga ko bi mu dominé waa ji daan ko gis nga ko daw na ba yegg ci kaw barrière def spectacle. waaw mais c'est ça qu'on attend mais maintenant il y a une particularité. bi MMA bi amee. bu fi kenn waxati Sénégal ne que làmb ji dafa am violence. MMA bee raw làmb ji 1557 fois. ok merci ah non bokkee du benn. oui. merci beaucoup. T'avais des femmes des filles bien habillées. T'avais des patrons de société. Certains sont venus en famille. D'autres bien accompagnés pour venir soutenir MMA bi. te bu ñu wootee suñu làmb ñu tëdd seen kër. Mais c'est un problème. Il faut que les gens xam li ñu moom. li ñu am fu ñu ko dul yóbbu. dafa simplement lamb dafa xajam c'est pas propre. même boo tegee si kër yi seen lamb sax nga gis ne propre. da ngay filmer fi kawe nit romb la. léegi la mooy solution bi. caxab bi am gars yi daal ci géew bi. la mooy solution bi. am na combat bi ñu waaj a dëkkatu nii. li chute bi amee balaa dara xew policiers yi ñëw intervenir protéger bi. waaw. war na am yéen taxawaay. moo tax te pourtant loolu CNG bañ na ko de ba ku dugg mu sanctionné mbër ma. mais teewul gars yi nga dugg bu ñu sanctionné mbër ma. waaw mais loolu y a des choses graves. ma ne li Amadou nga bëgg a filmer mbër bi wala bëri doo ko filmer doo ko gis. ñu taxaw ci kanam muur ko. waaw yéen seen i weex tàll. te gars yi soxla gis Modou Lo muy taxaw en chaîne en os. ñu dem dagg seen billet 100 000 francs. xam nga yow dafa mel ni taxaw foofu rek. kii dafa mel ni benn kenn du ko gis. moom dafa mel ni benn nit boo xam ne nga jël bëree mooy wax nga jël seen sponsor mooy wax nii. non ku mus a bëree nag mooy wax dafa gis ni géew bi dafa xajam. ma ne géew bu xajamee moom moo ko yàgg na ko xajam. maa bu mën a indi combat yàgg na xajamal géew. combat dafa am mbër ak dafa am mbër ak Aliou Seye Junior voilà ñu seetaan combat. xool xajam bi xajamu géew ngi nii xaal tuuti rek. non du fii de. romb na ko du lii de du lii avant lii laa soxla. avant lii laa soxla. avant lii laa soxla. c'est-à-dire bu ñu songoo bu njëkk bi. ba moom ay appui ak yooyu. dañoo njëkk a songoo. boobu di yegg see. deuxième bi la. ci deuxième bi la. pour te dire que li Tafa Gueye di wax. c'est la réalité dafa la bay barrière yoo xamante ne kenn dugg ci géew bi. mais dañuy romb alkaati yi. ñaan cage. non ñii wàcce si suuf ñëpp dañu bëri. xool lamb ji rek xool li. du boobu ba tey waaw xam naa. xool ñëpp taxaw ci biti maa dina ci. loolooy modernisation bi. xool li. mais Bécaye xool xam nga defal xool ma li. déglu ma lamb tey bu ñuy wax dëgg lamb lu bari changé na si lamb. d'accord oui. kii ba muy bëre Tyson boobu mu lamb 1000 francs la woon par heure bañ na ko kaay bëre 10 000 1000 francs la woon si moom lañ ko def 10 000 mu ngi ñuy toog. ah non c'est pas vrai. non 10 000 la woon. waaw hôtel si 1000 francs la woon. non. Babou Dior bëri na 10 000. kii contre Tyson laa wax. mais dégg nga. et voilà image baa ngi nii dinañ ci ñëw si moom lañ ko yokkee. si Tafa Gueye mi lañ ko yokkee. contre Tyson ba bañ koy soufflé. Doudou Diagne lamb la ñuy wax toog. Doudou Diagne lamb ji bon ji la ñuy wax. déedéet waxuñu lamb ji bon. mais ma ngay commencé lamb ñu koy gën a yàq aussi. dañuy wax dëgg. Doudou Diagne mais lamb yow tey li nga wax nii mooy dëgg. parce que ñun mënuñu am suñu gars yi ñu bëgg lamb. et boo yaa ngi micro.
du Diagne lamb on parle des centaines de millions. ñun mënuñu am suñu sport propre. ma ne propre de. xool sponsor yi yëpp ci gars yi toog ci kanam. ma ne tiim ko xotti ko dagg ko. ma ne duñu dem seen yoon. teg ñeenti chaise seen kanam. sponsor yéen mbër yéen a ko tax ñu dem seen yoon. xool sponsor waa ji. yéen mbër yéen a tax sponsor. gars yi toog ci kanam toog ci kaw sponsor bi xool. taxaw ci kanamu. voilà élément baa ngi noonu dugg ci géew bi génnaat. léegi élément boobu. ki dugg ci géew bi génnaat mooy Amadia. Amadia mi ngi nii toog. je crois que dañ ko suspendre 1 an. parce que dafa dugg ci biir géew bi. te action bi jeexagul. moom mbër la. moom du mbër. moom frère ki doon bëri la. ndeysaan rakku tubaabu joor doomu tubaabu joor. defoon na ko bu ma juumul. ah Gris Bordeaux def na ko fi. Balla Beye def na ko. ah Balla Beye def na ko Pape Cissé Rock Mbalax ah bare nañu ko fi. waaw léegi ñu ñëw yow Ama ñu ngi lay nuyu lan moo tax nga dugg ci géew bi. waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi siyaar ñëpp di kontaan ci plateau bi tey. yaakaar naa dootuma fàtte bis bi ndax ki ma daan supporter muy sama référence muy Moustapha Gueye mu bokkoo moom plateau rek loolu rek dafa am loo xam ne li may def la 91 laa commencé supporter Moustapha Gueye muy Moustapha Gueye Balla Gaye 1 laa commencé supporter Moustapha Gueye ndax dama yàgg bëgg làmb di dund làmb te damaa bokk ci làmb waaw mais puis di jàppale ay pro yow léegi li nga def keroog foofu lu la ko def loo ndax lu tax nga def ko. maanaam coow li bari na trop ndax làmb ak coow ñoo ànd yaakaar naa man képp ku ma xam ci làmb nga ma xamee may organiser di defar di jàppale gars yi baax sax promoteur yu ne laay liggéeyal ndax ñëpp su may xarit la wóor na président Alioune Sèye Junior bëri na 18 combats waaw yëpp maa ko indi musuma dugg ci géew ndax ñu ngi naan magam la dafa dugg ci géew bi mais boo xoolee action bi Tapha Mbeur wër na ko nomba te pourtant Tapha Mbeur ba muy daw di bàyyi Alioune Sèye boobu laay daw di dugg ci géew bi am na téere bu mu takkoon laa putaake boo xoolee loxo bi waaw ndax bu léewtoo rek day wàcc avant moo bëree waxoon naa ko bu ko takk mais loolu laa dem daw di njëkkante ji di ko jëli ci biir action bi. ci biir action bi mais nekkoon ni li mu ko wër nomba moo tax ma daw di ko jëli ndax boo xoolee action bi. mais booy ab téere. bàyyi ko mu pare rek lépp non moom day condamné boppam waxal. Bécaye xoolal action bi nu mu demee. ñoom action bi lañu jàkkaar lool. gis nañ ko waaw mais man ba may dem. Tapha Mbeur bàyyeeku na. waaw non yow daf. bi bàyyeeku ko yegsi mais bëre bi jeexul ñu ngi bëre. ba mi. ñu ngi bëre boobu. boobu arbitre soufflé na yow bi ngay jógee ci géew ba di daw di ñëw tàggalikoo gunu. bi nga ñëwee ba yegsi lañu tàggalikoo. déedéet man ba may daw di ñëw xoolal action bi. ana image yi waay. booy image yi ni booy. waa léegi waa CNG loolu la wax. non CNG dal ma woo ma dem fa. waaw ba ma demee ñu ne ma 10 heures la la convoqué ma àgg fa 11 heures. ma ñëw fekk fa ñàmbe ak Père Djité. ma ñëw ñu ne ma heure bi la joxoon passé na. 10 heures la wax 11 heures nga egsi. 1 heure de temps. man ne leen amul problème jiite na ma demal. après li si mën a xew après dinañ la wax. 2 jours ma toog gisul laa mu ñu def ni Amadia CNG Dakar woo ñëwul. ñu bind loolu. dama tardé. ma woowaat Dembali ne ko bul ne Amadia dan kaa woo ñëwul ba ma demee ñàmbe laa fa fekk man du ma yàq làmb te man CNG ña fa nekk ñëpp su may kilifa leen. yaakaar naa Thierno ko sama papa la suma xarit la maa moom dañuy déggante téléphone. Thierno Ka. man du ma woo ba pare mooy toog bañ a dem déedéet mais ba ma demee. ban ma nee demal ma dem 1 heure de temps nga tardé. waaw 1 heure de temps 1 an. Bécaye man suñu ma ajoon suñu ma ajoon 5 ans. nangu naa ko xam nga li ma nangu ko. maanaam CNG seen liggéey la nekk. waaw du ma bindi recours de. kon nangu nga ne yaa tooñ. non lu ñu àtte. non booy non man xam nga maanaam. ba léegi new ma man maa tooñ. ñoom àtte nañ action bi ni mu mel ak ni mu demee ñoom ñu convoqué la 11h nga ñëw 1 heure de temps après. waaw sans compter action bi nga dugg parce que ñun ñu ngi woon ca làmba ja toog. waaw di nga dugal ca làmba ja ak pourquoi nga fay dugg mënoon bàyyi ba arbitre bi séparé. parce que yow foofu am ay yéex ngaa dugg. teel ngaa dugg waroo faa dugg. yow da nga faa warul a dugg. voilà mais Bécaye waaw. làmb gis nañ ñoo xam ne dañuy àtte seen mbër ñu daw dugg. loolu nag moo waral Tafa Gueye wax li mu wax. dañ leen di sanctionné. Tafa Gueye boo déggee mu ne la làmb dafa xajam. lii moo tax. parce que lii bu dee MMA amu ci. te Tafa Gueye waxu ko rek ci bu dee combat bi boxe amu ci. Bécaye
Tapha Gueye xam nga tax mu wax lamb rek la am. bëri amul ci benn discipline. Mbaye Gueye ak Double Less booy lamb dafa dugg def li booy bii def. bien sûr yanu Mbaye Gueye yóbbu. Faga 2 dégg nga xaw ma kan. xam nga Moustapha Gueye li mu lay wax. yanu Mbaye Gueye yóbbu. ba muy xale la ko seetaan. bu baax a baax a ndax baax. keroog ma ngoon ca lamb ja. ma nga woon ca lamb donc booy bëre bu amee. jàpp tànk ñëw àtte Mbaye Gueye mooy pas mal. waroon ñëw dugg ci jàpp biir géew bi. waaw fekk sax sama jëkkaniwul. waaw. tu as tort. waay non loolu nag mbay moom souvent bu mësaan a jekke di waa Fass ak waa Ndakaaru dañuy ñëw ay boy làmb ak ñooñu daan ànd ak moom. parce que ñooñu dañoo mënuloon a comprendre. waaw Cheikh Niang Moustapha Cheikh Niang Yékini Cheikh Niang sax c'était en dehors de l'enceinte. mais yaa ngi doon xeex. si yaa ngi doon xeex. en dehors la mais yaa gis nga loolu la. Demba Diop Demba Diop la. gis nga am na ci yoo xamante ne nit ki bu koy def. dëgg la ci biir la sax tey ndeysaan. ni ko da ko def ba koy def toog di jooy. mais dafa bëgg a comprendre affaire bi naan boo koy def boobu lu ko koy def du ko tey. du ko tey mais booy bi kon teyu ko. xol baay dem. mais bu dee ku nekk ci géew bi sa xol dem kañ la kon yéegal sa kaw. boy da nga war a jégalu rek mu jeex. nga bind CNG nga jégalu. yow si si booy xam nga looy def. taxawal fi nga jégalu ñun ñu jégalul la mais yaa tooñ. wax dëgg yàlla. yaa tooñ yow yaa tooñ ci yaa dugg ci géew bi. nit moom boo yaa tooñee tooñ bu ci ne yaa am na ñu fay dugg am na ñu dul loolu moom wax. ba pare yàqal. dafa Aliou Seye. Aliou Seye dama yàqal. man ba léegi man du ma nangu ni man dama tooñ. ah bon. xam nga la man du ma nangu dama tooñ. c'est que maanaam ñoom li nga ko gisee ak man ba may dem bokkul. waaye booy ñoom dañoo calculer. xam nga maanaam ku nekk sa gis-gis rek. lamb day xajam noonu rek. ku nekk ak sa gis-gis. booy voilà. waaw mais fans bu nu dellu si. waaw fans nag. yow lan nga bokk ak Aliou Seye. mais fans bi. su ma rakk la. la leen bokk. ñoo bokk ndey ak baay. ah mais loolu la waaw booy yëpp dañ lay suspendre yow. booy ko yow yow li doon Pape Cissé li doon Balla bi kon Pape Cissé kii rong ma la moo la dal rek moo ko dal doomu tubaabu joor sax ak doomu tubaabu joor ak tubaab joor ak tubaab joor Gambien ak Gambien bi tubaab joor duggee si biir géew bi ak bu loolu la naaw tubaabu joor loolu. yàlla na ko yàlla yërëm théâtre booy koy baalul rek. léegi nag lii moo tax Moustapha ni làmb dafa xajam. dëgg la te yu mel nii dafay yàq làmb quand même tax du jaay te mën nañ ci am lu mat ci fukki anecdote yu mel nii. dëgg la fii la ñuy toog du jeex. lim fi 10 combats yoo xamante ne ni. kenn tasu ko amateur ko tas wala supporter bu xobe. du jaay waaw kii li mu def boo seetloo si làmb sax bi làmb commencé léegi boo ko mën nga ko wàññi mën nga ko rappeler. waaw mais day yàq làmb de. waaw kenn waxu ko day yàq làmb. mais lii yàq làmb problème organisation la am. ji nga làmb bu ñu bëggee mu dem il faut ñu def ay assises yu mat ndëppal ko ndëpp. mais ndëppal nañ ko fi daaw non mais xam nga ku jël ay gën rek def ci ndox yëngal nañ ndëpp nga ndëppaloo. ndëpp nañ koy ndëpp bu leer. ndëpp mooy defar mu baax. defar ko mu tegu ci raay bi. ñu ñëwaat ci MMA parce que MMA bi lan doon waxtaan ak Moustapha yow. Oui. MMA bi tu es contre. xam nga ku contre. moom mi moom mi il est bu contre. ko neexee. waaw si vas-y. dama ko contre ayca. waaw ku ànd ak moom sax contre naa waaw ayca vas-y. moom dafa am lu mu wax te loolu keroog wax naa ko fi mais Maawo boo amee ku dugg ci. ñun dañoo am suñu antenne bi suñu am suñu lamb 65 te sponsor bi du ñu jàppale 88 wala 22 22. sponsor bi ñu jàppale ñooñu ay tubaab lañu comme ñoom ay tubaab lañu comme ñoom et non sponsor yooyu ñoo tëgg affaire bi. waaw ay tubaab lañu te sax leen dafa am keroog bariwul sax ñu tënd ay billet man sax xam ndax am na billet parce que carte invitation yi ëpp am na bii. yaa ngi dégg marqué rek carte bi après dañoo bàyyi buntu yi lu nekk nga fa mun nañ ne dañuy branchir rek lu nekk mun nañ ko fa wax parce que alal ji bari na te loolu yëpp am si nañ waxante dëgg waaw kenn xamul fu xaalis. kenn xamul fu xaalis bi jëm beneen amul loolu amul loolu du jaa ñoom euro la ñoom non non nga ne ñoom seen benn euro la suñu 600 waaye benn euro waaye may xam nga li leen di. li leen di. déglu ma rek xam nga lan mooy mbir mi France am na dëkk yoo xam ne nanguwuñu ko parce que Bécaye violence bi moo bari comme ni ma ko waxee deret ji tuur da ngay nàcc sax ñuy dóor. deret ji tuur dafa bari dëgg la. moo tax France ñiy def judo karaté ñépp ànd booloo nañ lii baaxul du sport parce que dafa metti violence dafa metti ñun ñu ngi wax suñu bëre dóor bi dafa metti mais lii ko gën a metti du benn. lii moo ko gën a yées xoolal ring bi lépp deret. xoolal lii yépp deret moo gën a metti wëy. waaw bi lépp moo deret. gën a metti li xonk lépp deret. mais nit ñi bëgg nañ ko. lii du suñu aada déedéet yow d'accord nañu ma ne d'accord nañu wala defa naan xoolal déglu ma xoolal lii du acteurs suñu yi. aada lu bon lii xoolal gars yi ni ñuy dinañ ko nàcce. xam. gis nga ni ñuy nàcc nàcce duñ taxaw. te duñ taxaw. et puis lii ñoom ñu ngi ko jëlee suñu maam ya li xeex dëgg la. alors jël ay noir Lii takk xeex leen la. ek bare borom xaalis toog fii ne teg naa si diw nangam kii ne teg naa si diw ñu dóorante ba dee
ñu diri yóbbu suuli la. sa lañ ko jëlee lu bon li. mais du baaxul jaañ bëre dóor. du suñu aada. du jaañ bëre dóor Sénégal. du suñu aada. Sénégal suñu cosaan aada bëre simple la bu amul dóor. gis nga làmb. tubaab moo xool ne attraction bi. mooy doomu aadama mu bëgg sport bu am violence. bu am dóor bu am njàmbaar. mu tax xaalis ubbi ko ci benn salle gars yi fees fa dellu fee xaalis bari dóor commencé fa la tàmbalee foofu. c'est-à-dire ñun Sénégal. mais tey du ñu def dara. mais bëre dóor. ñee ñooy def dara ba sànq ba tey. bii métti bëre naa dóor. bii métti naa bëre dóor dafa ànd ak culture. ah oui soumission la xoolal. xoolal waa ji nu muy laajte. mais xoolal lii. waaw mais Estafa lii am na fi avenir. non Bécaye encore une fois mën na fi am avenir xam nga lu tax. tubaab yi ils vont mettre tous les moyens pour lii concept bu bees la si ñoom. c'est tout. ils vont mettre tous les moyens pour imposer. exhibition rek Tafa en tant que lutteur nga yàgg ci làmb est-ce que yaakaar nga ni lii war na fi mën a dem. en fait xam nga sport moom ni mu tëdd ci yoonu sport gis nga xam ngeen ne France accepté nañu yenn sport combat MMA yu bokk ak UFC gars yi ñu jawal MMA. UFC bii ay UFC pàcc la yu yeex bii UFC la bi mooy level bi. bi mooy ca kaw a kaw a kaw. bii c'est ay milliards la ñoo tànn fii. bii sunu mbir yi yeggaguñ fa. non àgguñ fa mënuñ fa sax dem. ñu ndaw ñii rek ñoo mën ñu gën a mag fii. ñii di tuer 55 kilos parce que seen àdduna yëpp loolu la fi ñu doon nit mu dee fi ñu doon nit mu yàqu moo la ñuy def bëgg ko seen xol. maintenant France accepté wul MMA UFC bi mais accepté na grappling ak accepté yu bari yoo xamante ne ay jiu-jitsu brésilien ay soumission ay xaj ay cravate mais accepté wul UFC bi nga xamante ne c'est le sang qui coule. cravate da ngay fëgg rek ñu bàyyi la mbaa ngay bëgg a dee ñu doog a àtte bi et puis am ñoo xamante ne Bécaye da ngeen bu ñu waree dee sax duñu lâché dañuy toog dee. mais arbitre mooy dem ba xool na non yow tam arrêté la des fois am na soo xam seen jom àgg na ci nga étranglé leen ba ñuy war a dee ñu taxatu xool arbitre mooy xool sa bët changé rek mu ñëw xëcc ci waa ji mbaa nga lonk loxo jàmbur bëgg koo damm waaye du yuuxu du bouge balaa loxoom rek arbitre bi ñoo nangu ko mais Bécaye lii Sénégal yu ci bari di bëgg làmb dañ ci France bu di ko seetaan mais bu ñu ne ndax dafa war a ñëw Sénégal war a ñëw Sénégal lii bala ma ñëw Sénégal des na ci kanam a kanam mais MMA yi les gens commencent à en prendre MMA am na Sénégal am na club gars yi ñu ne fi toog keroog ñu ngi koy def mais méttiwul xotteekuwul mel ko nii mais dans l'avenir day ñëw fii d'ailleurs ñoom tamit nee nañu sax déjà mois d'avril mois de juillet wala décembre bëgg nañ def benn gala oui ci benn jour MMA ak làmb non ñun sax xam nga lan ñoom loolu bëgg nañ ko loolu làmb Sénégalais ñoom nañ dem ak seen ñoom xoolal Bécaye amuñ xoolal fédération boobu dañuy ñaan ministre des sports du ko nangu. maaw boo amee téléphone ñu du jël ko nangu. et puis jël nañ sax ay ménagers kii si ménagers yi la bokk. kii ñu leen di promotion pour ñu. non pas promotion non non je ne connais personne là-dessus. du Diagne xaw ma kenn ci yooyu. non lii daal. mais lii yow xam nga ne doo ko def. du Diagne dama dund sport du Diagne. dama mais Tafa li mu wax léegi dëgg la. yii dama ko si en live. gis ko nii mais xam nga. fekkee non Bécaye. xool enjeu bi yi fi nekk yëpp. aujourd'hui MMA dina ñëw wala du ñëw ñun jàpp naa ne fii ñu toll mënuñu si dara. ah bon oui parce que am na lu bëri loo xamante ni day dugg Sénégal du ñun ñoo koy décider. bu ko gars yi bëggee imposer ils ont 1500 chemins pour imposer ko mais aujourd'hui li am importance xam nga mooy lan. ñu ne ñun à côté de en face de MMA lan la ñu am suñu làmb la ñu am. naka la ñuy def ba préserver suñu làmb naka la ñuy def ba mu propre. parce que ala juru non mosuma gis spectacle de sport bu désordonné comme làmb. foo koy gisee amul y en a pas deux. il faut que ça change. c'est désorganisé c'est xoolal ni mu jaxasoo dafa sax ñaaw. dara du leer. amul dara lu leer. indi 15 personnes nga indi 100 personnes. andi 100 personnes amul non et puis. Balla Gaye Gris Bordeaux 99 personnes Balla Gaye 107 personnes de plus. te ñaata la ñu amoon droit. 15. imaginez. mais ku ñu fay 100 millions. waaw. nga delloo 300 000 francs ci dugal say nit. waaw ça dérange wala. waaw da nga naan ça fait bouger mais mbëri ñoo war a am fayda écurie am fayda ne lu dul 15 personnes dafa dugg. mu set xool arène nationale ni mu toll boo xoolee 20 lutteurs bu ko nekk indee 5 rek xat na. xoolal grand combat ba. xoolal yàllaa ngi dimbali sax Boy Niang miy bëri ak Lac de Guiers 2 yàllaa ngi dimbali sax combat ba am noonu. foofu combat moo dafa bañ a am. mais bien sûr. chaque jour je le dis. Il y a trop de monde à l'intérieur. réseaux sociaux yi dem fa ñu leen ci. réseaux sociaux yi ñaata lañu Sénégal bu lamb amee.
100 ñoo fay ñëw. ëpp nañ 100 mais pourtant Moustapha loolu CNG bi xeex na ko c'est pas possible. pourquoi ils sont bu ñu nekk dans les tribunes. CNG bi xeex na ko boo capable nga doon télévision wala nga doon réseaux sociaux Bécaye war ngaa mun toog ci tribune film li ngay filmer. Alaaji Papa wax na lu am solo CNG yàgg na kaas yu bari. dëgg la mais mayuñu ko yoon. dëgg kaas na ko sonn. CNG def na lu mën. suspendre na nangu nanu xaalis. yokk na lu ne def na lépp. non Bécaye mais Tafa des na quand même parce que lan moo des tey làmb ji mu neex mu naqari baat bi ci CNG la nekk. nekkul ci keneen. xam nga li ñuy wax li ma doon wax sànq di wax nu courage politique. il faut que CNG am courage. jël les vraies dispositions jël matuwaayam tere li muy tere bañ li muy bañ tey li ngay tere ba nit ki du ko répété waat mais da nga foog ne mbër bu ñu ne. koo dugal mais Moustapha dama lay tontu. oui. CNG yàgg na jël ay mesures ñu dellu ci ginnaaw. oui ñëpp jooy ko jàmbat ko ba mu dellu ginnaaw. waaw mooy ndax tamit mbooloo. mooy day dellu ginnaaw. waaw mais Moustapha on ne peut pas ignorer l'opinion. non duñu ignorer l'opinion. xam nga dafa am. dafa mais am ay rigueur aussi. boo ñaa benn Alioune Sarr ak CNG sax laa wax. yàgg na nu def rigueur ah. waaw ma ne mais pour Bécaye ñu topp ko. Bécaye Alaaji Papa lii nekk ci suufu làmb. Bécaye keroog bi booy ñaa dóoree Zos. yow ci délégation bi nga bokkoon yàgg Mansour Mbaye dem seeti waa. médiation man Sénégal di ko médiation la. effectivement mais médiation boobu tegu leen ko fenn. effectivement médiation boobu. Moustapha loolu yàq réew mi. médiation boobu. du làmb ci rek médiation boobu. loolu moo yàq réew mi. loolu suñu culture. non médiation boobu dafa tegul fenn parce que lu tax loolu. yow yàgg ngaa def médiation. non yow chaque dimanche nga def mais du loolu de du boobu de du boobu de boobu def ma médiation de. saa yu ñu jàppee amateur yaa koy jël. déglu fii ñuy wax tontu nu ba pare boobu ñoom chaque dimanche du dañoo tooñ dem ci dañoo tooñ et déglu bu fay Boy Niang numéro 2. waaw dañ ko tooñ. kan dañu tooñ. Boy Niang numéro 2. ah ni ñu ko tooñ ñëpp ko tooñ. ni ñu ko tooñ. Boy Niang numéro 2 ku mu amal affaire Zos. waaw ku mu amal affaire Babacar Diagne. Zos directeur RTS. Zos waaw. fan lañ ko defee du RTS. waaw ku mu amal affaire Gaston Mbengue. waaw. wala déet. waaw Gaston Mbengue moo doon promoteur. waaw. Zos baalu ko. Gaston ne porte ma plainte baal naa ko. Zos difficilement la ko baal. ma baal naa ko. Zos waaye buy ma. Zos difficilement la ko baal. Zos ne baal naa ko. Babacar Diagne ne porte ma plainte. CNG ne da koy suspendre. fu mu koy teg boobu amul texte bu wane ne. waaw defal naa bés boobu war nañ la suspendre. dama lay jox benn fan lañ ko teg dama lay jox benn mais exemple. fan lañ ko teg. mais xanaa tey booy suspendre nit da ngay am règlement bi. dafa lu ma règlement bi. Diagne chaque dim dama la wax bi lii rek laa lay wax. non chaque Diagne dimanche mu def chaque médiation. dimanche mu dem ci alkaati yi def médiation ñu bàyyi booy bu mais nag kaay moox la chaque dimanche. mais nag kaay moox la. waaw attends am na yoo xam ne du ma ko ñaan de. waaw bien sûr. voilà dama gis ku yor paaka bëgg a jam nit ma ñëw ne la ñaana déedéet. xam nga dafa am ñun dañu war a dox ci ay normes. ñun ñoo naan on vit en autarcie. maanaam ñun suñu dëkk rek ñu intéressé. waaw ñu toog ci suñu jaxasoo bii ñuy jaxasoo. parce que fii rek la ñu bëgg a yem. fii lañ bëgg a yem. effectivement du ñu avancer dëgg la dëgg la. wala ñu ne ñun li ñu yor dañu bëgg mu tas. ñu nekk ci normes internationales yi. ñu adapté ko. tey mosoo gis mais jour sax di nga ko gis diggante ñaari jour ñu jóg joxante mais arbitre ba koy jox carton. bu jaree yeneen sanction au niveau le plus haut ñu sanctionné la boo xoolee match de football yi ñiy wàcc di mais joueurs yi duñu leen calculer écuries yi duñu leen calculer kenn du leen calculer y a les organismes yi nga xamante ne ñoo yore ñoo toppatoo loolu mais bu ñu deful loolu bu ñu toppul les normes rigueur bi mais rigueur duñ dem te loolu du ci làmb kese non loolu à tous les niveaux Sénégal xam nga ñun làmb ça c'est le Sénégal à tous les niveaux xaar ma ñëw ñu dem def publicité à tous les niveaux dellu si waat sunu partenaires yi ñu xool leen l'écran Black Power ak Bisik ni nga xamante ne ni diggante bi yàgg na lool liggéey bu rafet di am sunu diggante mbokk yi ñu xool ko te dellu si waat ci waxtaan bi. Chez nous en Afrique, les conseils de nos aînés sont sacrés. Mon père m'a toujours dit qu'un seul bracelet ne teinte pas. Mon oncle me disait souvent que seules 2 mains se lavent parfaitement. En grandissant, j'ai compris le sens de ces paroles. Dans la vie, on n'avance jamais seul. On a tous besoin de soutien. Le soutien que je cherchais, je l'ai trouvé à Bisik Sénégal. Voilà déjà 15 ans que nous avançons ensemble. 15 ans, notre rêve, vous voir grandir.
BICIC Sénégal, une vision, un instrument. Black Power, puissance et énergie. sama liggéey bés bu nekk mooy toppatoo nit yi maa ngi def li ma mën ndax wérgu yaram dafa am solo maa ngi dox ci li gën tamit ngir toppatoo sama njaboot ni jigéenu Sénégal yu bari maa ngi taamu meewu l'écran bés bu nekk ndax nag mooy garanti meewu nag piir bu am juróom-ñetti ferñeent li gën ci sama wérgu yaramu njaboot te seen wérgu yaram amul njëkk def li gën rek moo am solo te taamu meewu l'écran moo am solo l'écran firnde mbëggeel bi gën a wóor. jërëjëf Moustapha jërëjëf mbokk yi loolu wàllu publicité la ñooñu ñooy suñuy partenaire yi ñuy ànd di liggéeyal te wax naa leen ci BICIC wax leen ci Black Power ak ci l'écran di ñett ñoo xamante ne ni doomi réew mi ñoo koy liggéey ñu bokk ci réew mi te jàppale lépp loo xamante ni bokk na ci wàllu Sénégal Tafa Gueye na damaa bëgg mu naan benn Black Power jóg defal nu jël bi diggante Xeeru Ngor numéro 2 ak Boy Yëmbal ñu xool foofu lan moo fa am ñu dellu siwaat mais bu leen fàtte Yékini roi des arènes le meilleur amoon na làmb ju mu tëggoon Joal bu jël bi passé dinañ ko indi ndax xale yiy feeñ ci mbapat mi tey ji ëllëg ñooy yore làmb ji te gis naa xale yu bëri léegi bu ñu bëree am nañu fulla bu ñu bëree rek après dañuy dem lutte traditionnelle te loolu dafa am solo Moustapha loolu bokk na ci liy dolli mbër loolu Bécaye damay gis góor a soog gis ay franc gis nga góor a soog ni mu évolué tous les dimanches xool dañoo dem ci Yékini samedi dimanche bi ñëw final ak Boy Faye dimanche bi ñëw final ak assurance mais ça c'est énorme xool rek ñi ngi compétir ñi ngi entraîné altine ba àjjuma samedi ñu takk seen jaaj topp àll bi fu am combat ñu dem samedi ñu dem bëre ñaari làmb dimanche ñu bëre ñaari làmb ils sont compétitifs moo tax dama koy répété waat rek boo leen boolee suñu champion yi ñu wooy VIP dañaa ne naaj ñu ne suuf bip parce que ils sont compétitifs fi ngeen nekk bu leen fa bàyyi téye leen dem nañ ko traditionnel bi di gën a peaufiner seen technique boole ko arène bi waaye day am problème du ñu am combat waaw gars yi dañuy ragal seen ay bëre dañ leen a ragal kii damuy bëre laa kii mbaam la alors que dañu war a bëre ñoom mais nag du yàgg téye leen mu dëgg rek yàgg làmb gi seen loxo lay mujjee yéen bëri yi nga xam ne yéen bëre traditionnel Hadj Bécaye Mbaye Xeeru Ngor numéro 2 bu écurie Ngor seen wàllu càmmuñ defal ma fii vert rouge blanc drapeau Sénégal daanaka ak Boy Yëmbal Boy Yëmbal bu école de lutte Yëmbal seen wàllu ndaje def vert noir tey sama xale yi combat bu neex nag boo xamante ne dana leen passionné trop va avancement aussi sañu dem ñaari pied droit la may nirool asalaam Leewtoo Pape Modou nga ne ay ca contact lutte mboot bañ na ña ngay langantaan rëcceeku ñamante nañu ku ne xam ne sa Bécaye fii gars yi pesante nañu ku ne xam sa valeur borom gis ne kon Boy Yëmbal riñaankat la direct du doigt am na solo loolu bu Xeeru Ngor mébaat gars yi xool leen combat bu baax a baax Xeeru Ngor direct du droit contact xoolal ma Xeeru Ngor fu mu yóote ci ngelañ sa ginnaaw ay ca Hadj Bécaye Mbaye lii dafay wane ne Xeeru Ngor daa bëgg ku dugg ci ay yeelam ku ko féete suuf di wane aussi ki nga xamante ne moom Boy Yëmbal daa bëgg féete suuf waaye ngeen xool nag Xeeru Ngor ak taayam na mu yootoo ñaari gañoo ca ginnaaw bëgg koo ëmb tënk ko maanaam doo fi jógee Xeeru Ngor fii nag am na lañ naan ñetti ndoxtu sëq na ñaari gañoo ba mu baax loxo càmmuñ ci devant ca ngàmb la nag ca fa baax fa
ndax en général békaay ngemb yu mel nii gars yi bi nga ngemboo doo ko mën a ngëb te ngemb nag pour mu nga mën ci fonctionner da ngay dugal sa loxo boobu parce que ay loxo dajawaat nga nuyu sa bopp ngëb sa ko bañ doog a évoluer mais fii xale yi ngemb bi ñu xewal ngoobu rek nga mën def dugal say weer rek téye yéen di fàttali ne Gris Bordeaux bu ñu bëri Balla Gaye numéro 2 façon ngemb yu mel na ngemboon Balla Gaye 2 mënul dugal loxo yi benn yoon ñu gisaat encore ne Modou Lo bu muy bëree ak Balla Gaye tamit xeetu ngemb mel noonu la ngemboo waaye épaisseur ba yaatuwul moo tax Balla Gaye mun ko téye différence bi moom mooy loolu xeeru nga loxo càmmoñam ngëb na xeeru nga loxo ndeyjooram ngëb na xeeru nga dugal na galgal bu ànd ak caxabal fii normalement xeeru ngor boo gisee moom benn petit litige mooy loxo càmmoñam bii dafa ne ca gannaaw te loxo càmmoñam bii ca biir la waroon nekk bu nekkoon ca biir tànk bii du bouger ndax loxo gauche bi mooy téye tànk droite bi waaye comme que ca gannaaw loxo jàpp nag mouvement waa ji am na mouvement maa aussi c'est ñu dem ay ca caxabal ba caxabal dàq caxabaxal dàq aha léegi nag caxabaxal dàq bu mu amee nag xaaj Bécaye Mbaye da ngay gis ne mbër mii tudd Boy Yeumbeul daanu na jël bu leer nañ fii tànk ba la ko dalee ca tànk ba ca ngemb la lépp tegu na ci suuf ak concu ba xeeru ngor nga xool ko fii amul dara lu laal ci yaram suuf dëgg la ñu dem ba tey bàyyi leen ngeen déglu gars yi bàyyi leen xel ci combat bi xanaa tànk yi ñu dem amul lu laal suuf xeeru ngor dara am laal suuf fi tourné chute léegi nag mel leen seen bopp gars yi ñu bàyyi ngeen xool ralenti bi li ñuy woowee toujours des problèmes ca gannaaw lañ la mën a jàpp fa la jàpp dàq caabaxal c'est litigieux ci gis-gisu arbitre ak gis-gisu ku ne ci stade bi mais c'est très clair ci télévision moo tax télévision yi xool sa mbokk la baa ngi gars yi li ñuy wax ci lamb dafa tilim mi ngi nii rek coow bari na dara amagul xool arbitre yi xool policiers yi sont venus intervenir lii mooy VAR voilà VAR télévision yi yi def nii mooy VAR voilà arbitre bi waat na leen kaay ñu bëree VAR xool gars yi doog a génnaat c'est interdit hein xool policiers yi et ça c'est très dangereux Moustapha xoolal waa ji yor saako bi taxaw ci wetu arbitre ki gàddu saako bi taxaw ci wetu arbitre bi xam nga day dellu si waat nañu mbokk téléspectateurs yi ngeen baal ñu àq corps étranger lañu waruñu fa dugg mais waru fa dugg gis ngeen ne xeeru ngor cabaxal na Boy Yeumbeul daan ko mais dañu enroulé dañoo jël bu continuer la jël bu ndaw ak jël bu mag day am ci làmb mais arbitre ñu gis lii dafay jafe trop wala foog arbitre ba ñoŋ loolu ñor trop mais télévision nag mooy VAR comme ni ko directeur président Moustapha Diop sama tur doo waxee fii rek nga mën a gisee lii doo ko gisee làmb ja mukk nga gis ne kon xeeru ngor bu numéro 2 daan na Boy Yeumbeul ba pare léegi nag arbitre bi delloo si waat na leen ndax arbitre bi amul gis-gis bi comme que nag jëlu njaxaay delloo si ñaari mbër en général ñu bëre moo gën a yomb bu joxe jëli ci tâtonnement ñu dem xool deuxième action ba biñ dellu si waatee nga gis ne xeeru ngor mi ngi bëree banalement léegi nag ñu nga léetoo nañ fa tuuti demaat même schéma gars yi xeeru ngor mënee sukk jógaat yóotuwaat na fa mu yóotoon xeeru ngoñ mbot gauche waaj a bañ la nga am talu ma ngay mboot jol ñu plaqué ko xeeru ngor a bëre moo daan xeeru ngor moo daanuwaat dafa daan ci biir làmb ngi jël si waat daanat ko on peut même bien dire que moo daan ñu dellu si waat ko ñu daan ko moom mooy il a été lésé par l'arbitre xool ko tànk bu mu téye laan nag moom daan ko Pape Modou nga ne lan ñëwal moom mu gën a leer action première mbokki nag véritable chute baa ngi nii cabaxal ñu daanu gars yi dafa mel ni kon lii lu leer naññ la te lu ne fan kenn du ko jeex daan ba jàll ñu stoppé de le soir da nga bëri ñu daan la ñu jox nag ki nga xamante ne moom mooy Boy Yeumbeul victoire ca làmb ja waaye nag ki nga xamante ne mooy Boy Yeumbeul Boy Bawal xeeru ngor dafa ñëwaat def recours am CNG jox ko gain de cause maanaam ndam lu njëkk la ñu confirmé kon boog pour mbokk Sénégal yëpp xam ne xeeru ngor bu école de Ngor daan na ki nga xamante ne mooy Boy Yeumbeul par recours jël bu set wecc bu amul benn
benn warante Bécaye nga ne. Tapha Mbeur aussi. dafa jox nañ ko victoire. mooy combat bi nga xamante ne combat bu booy bi. mooy bi sama fan si bi duggoon. nuyoo àtte Tapha Mbeur lañ jox victoire. Tapha Mbeur lañ jox victoire. mais Tapha balaa ñoo dem. balaa ñoo commentaire dañuy demaat Joal. ñu seetaan lutte traditionnelle xam naa lutte traditionnelle nga bëgg ci sa xol. xool la fa xew. ñu dellu si waat Yékini moo ko taxawaloon ak mais nga naan sa Black Power. encore une deuxième fois ñu dem fa nga xamante ne ni. pour la récupération ñu xool la fa xew ci wàllu lutte traditionnelle di lu am solo ci sunu culture ñu xool ko te dellu si Maawo. war na ko te waaye ko diri ña nga ca suuf oh arbitre ñaari mbër yaa nga ca de korosé na ko Tony da koo bëgg a war sa waay bañ na oh Tony yëkkati mbotti na ko Tony bañ na yëg nañ suuf oh ñaari mbër waay bëre Tony koy diri waaye sa waay bañ na ñu ngay diri wante oh Tony sa waay diri na ko Tony xool na arbitre nee na ko dara amul ku njëkk a jóg mën nga am dara ku njëkk a jóg rek mën nga am dara Tony loxo baro ceeku na Tony war na ko ndombo daan na ko fi si Mbour Gueye ak Lutte TV wala nga ne ITV oh Goro plaqué na ko daan na ko Goro Sock daan na Idi nee na daanu wuma war jeegi noonu Yaxya Joob yaram bi daa tàng ay ca ñanga ca oh Sélémélé da jël na tànk Boy Baol bañ na oh Boy Baol Sélémélé ñaari mbër yaa nga ca suuf Boy Baol mbotti na ko daan na ko oh Boy Baol daan na Sélémélé quart de finale pas laissé oh Babacar Songole na Siaka bañ na repris na ko oh Siaka daan na ko jël bare na da ko Songole Siaka remplacé ko Songole ko daan ko ñoom ñaar ñoo bokk parcelle la teewul ñu ngi ñëw di compétir Ada daw na jël ko Gora bañ na Ada nga koy dajale Ada war na ko ndombo Ada war na Gora Sock ndombo Ada war na ko ndombo Gora Sock maa di nga ci génn penalty Boy Baol Gora Sock Boy Baol war na ko ndombo dina ko daan dalay daan Boy Baol daan na ko arbitre lu mu wax arbitre nee na jël amagul Ada Gora Sock Ada ak Gora Sock da ko Adama Goudiang koy mbooti Tony bañ da koy daan wala oh Adama Goudiang Tony bu ko tegal na ko tegal oh Adama Goudiang Tony long la ko caapal daan na ko dafa mën a bëre moom Tony oh Boy Baol jongale na ko daan na ko Boy Baol daan na Pakala oh xale bi champion la daan la oh Tony ak Ada war na ko ndombo tegal 16 Ada bañ na def na rotation waaye mais Tony mën na tegal 16 mu may Ada bu ko mbootee rek du baax Ada ak Tony rëpp nañ jogaat Ada ak Tony oh ñaari mbër waaye mais Tony mi li muy bëre rey na Ada mbooti na ko mu may oh Ada ak Tony Ada boor na ko ndombo wut da koy daan wala Boy Baol ak Tony ma ngi koy daan ma ngay bañ Boy Baol ak Tony oh Ada ak Tony war ndombo da koy daan wala Ada daan na ko tant que acteur boo xamante ni tey dugal nga si làmb daan bëre pare di tëgg ay combat ngir dimbale xale yu ndaw yi tey ñu bëggoon xam rek jafe-jafe yi ngeen di jàkkoonteel des fois ngir organiser ay tournois yu mel nii. waaw parce que ñu dañuy ñaan yàlla nag comme mënul doon chaque semaine chaque mois ñu xool fu ñu def benn événement yàlla def
ñu mel ni parrain bi Gorgui Ciss ak keneen ñoom ñoo ciy jàpp parce que ñëpp xam nañ ne léegi làmb sponsor yi joxatuñ ko bopp donc ay parrain ñi nga xam ne bëgg nañu sport te ñu am si ñoom yaakaar ñoo ciy jàpp ñun ñu dugal ci suñu loxo boole ba mun a am lu mel nii parce que vraiment dëkk bu na tey bëgg nga journée bi te mënuñu ko def sans autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci gox boobu mais tey daal ak loo munti dégg man suma xol sedd na kontaan naa. Boy Baol 1000 francs à Gomis final poids lourd fii si Mbour Yaxya Diop ànd ak structure am ñu koy wax Fata production ñoo fi woowoon mbëri tegaloon leen 3 millions waaw mu nekkoon si ñaari drapeau Ada jëlal tànk ba mu moy def nañ bëre lañ Ada ak Franc waaw ay millions la kenn di ko maye fii amul combine aca arbitre baa ngi wax ñoom nee na leen bëre leen Franc war na ko nombo jaan na ko doole yéen ba ci kaw door si suuf doole doxul jàmm 1000 francs Papa Dieng ci dëgg-dëgg lutte traditionnelle riche na trop xale bi xaw ma nan Bawol Boy Bawol ndaanaan la de ndaanaan la de su xoolee ñi mu daan waaw béegi final daanu te ki ko mais daan Franc nag mi ngi bëgg a dajji gars yi non daf ëpp doole oui c'est le top des top Franc actuellement oui dafa ëpp doole xam nga boo amee doole ba pare boole ko bëre ak moytu waay xam fi nga war a attaquer ak fi nga war a défendre doo neex a daan mais nag attention nekk champion lutte traditionnelle ne garantit pas nga nekk champion arène. c'est vrai aussi. ça n'a rien à voir. c'est vrai aussi ça n'a rien à voir parce que boo seetloo champion arène yi sax ay ñoom am roi Sarr ak yooyu doon nañu roi des arènes comme ñoom. non parce que lamb dafa am lu mu laaj ça n'a rien à voir il faut nga am étoffe il faut nga am rapidité. plein de choses. il faut nga am vitesse. il faut nga nekk mbëru arène. il faut nga nekk mbëru arène. parce que arène dañ koy man wala Balla Gaye 2 nu mu mënee arène. Balla Gaye 1. xaaral lañ sab lañ ci Balla Gaye 1 muy bëreeg moom. waaw fekk na ma daan ko mbapat 2 fois. gis nga waaw na mbapat doon seen leader mag ma tuuti nag. même génération lañu. mais bi ñu waree bëre parce que moom bu histoire bu Tapha Gueye Balla Gaye 2 Balla Gaye 1 c'est parce que Balla Gaye 1 dafa waroon a bëre mbër mu ñuy wax docteur Faye moo ñëwoon ay di doxal. mu koy dëkk lokkal ko. nee na combat nga jël. mu exactement ma di gars yi namee maag moom. il a volé ma victoire. te boobu temps sama coow rakk mbéy ga yëg. jóge ci mbapat entré ci arène bi. ma daan ko nag. mu soxla ma man nag musuma dëkk de. waaye bañ ko dexee. mbéy gi dafa ne non waroo bëre mbéy gi dafa ne moom waroo bëre Balla Gaye parce que mbëru arène la te doo mbëru arène yow mbapat nga nekk ba léegi. man mii wax naa la ko. waaye mbokk yi ñuy fàttali Khadim Samb. loolu mooy différence bi. wala Njarndéem production le 9 février ñu ngi jëm arène nationale. mu di delloo njukkal président de la république Macky Sall. ak soxnaam Marième Faye Sall. Khadim moo tëgg drapeau président Macky Sall Buur Siin bu écurie Bawol moo ci bëri ak Eumeu Sène junior bu école de lutte bu Mor Faram. drapeau bi mu duppee soxna Marième Faye Sall la première dame Aliou Seye bu Waalo. Aliou Seye numéro 2. Aliou Seye 2. Aliou Seye 2. xale bu mën a bëri bi. ak ñàkk jëriñu. moom ak ñàkk jëriñu. un bon combat loolu combat la boo xam c'est extraordinaire. yu mag sax. ñuy encouragé Khadim. non c'est un grand promoteur. promoteur te yemul foofu rek de. te xam na lamb. bu fi jógee sax day dem ci région yi. waaw ndax xam nga yàgg na dem ci région yi di def reportage. di def la waaw. donc day commencé fii mais nee na dafa fas yéene tëgg au moins 4 à 5 combats. ci région mais dans les différentes régions. waay donc décentralisation la Khadim def. kon ñun ñëpp mbokk yi kuy communicateur bu yeboo nga jàpp ci lamb. nee na ñëppay ñëw nee na ñoo yor sunu lamb la sunu ñun ñoo ko organisé. ñun ñoo ko moom ndax lu Khadim bokk ñun ñëpp ci lañu bokk. kon Khadim ñu ngi lay encouragé encore. mais bul dema na nga toog ci biir lamb ji bul tëgg rek benn combat dootuñu la gis kon loolu yaakaar naa ni dafay yàqal lu bari. léegi sunu yoon nekku si tey ci lu ñuy ñëw ci sunu yoon nekku si de xanaa ñu ñëw dooral jingal ñu xool. voilà sunu yoon nekk ñu ba ci sport la ñuy wax Sadio Mané ballon d'or booba ak léegi waxu du ko fi. Afrique. mérité na ko. bien sûr 4e mondial. obligatoirement mooy nekk ballon d'or africain. mooy nekk ballon d'or. puisque FIFA ci maanaam rang bi nga xam ne daf koy teg CAF ci lay topp ndax FIFA mooy commandé CAF. pour ku fa nekk 4e doon en principe yaa war a nekk premier. su nekk 4e mondial
ki nga xam ni moom nga bokkal bés bi mu nekk 5e mondial Mahrez bokkul sax ci classement bi ak Sadio saison bi mu def ak résultat yi mu def ak performance yi mu def ak titres yi mu jël ak tamit comportement am ndax humilité bi tamit daf ciy bokk. xam nga lu am yar rek bu xëccoo rek ak ku réew rek ku yaru koy jël. waaw moom bi muy perte fii à Dakar. ku réew li mu yar moomu ko lay dëgg la moom la daanaan ba wax fii Dakar. dañ ko woo mu ñëw daje fekk Salah perte xamoon na ko sax ndax résultat yi dañ ko xam. avant le vote. ah bien sûr. ñu dem Égypte mu wóor ko ni mooy nekk. deuxième vainqueur. Salah ñëwul Mahrez ñëwul. waay maanaam xam ak yar gi sax. mais yooyu baaxul de. non bi mu ko bi xam ndeysaan dafa am humilité moo tax Bécaye yar am solo. Doudou. waaw Bécaye xanaa di ko félicité di ko ñaanal mu jëlaat ko di ko jëlaat. parce que Sadio mérité na ko. gëm na réewam bëgg na réewam. boo xoolee sax la mu sol keroog Sénégalais ko ñëw. bien sûr Sénégal la sol. te exemple la si képp koo xam ne ñu ngi lay yóbbu si bés yooyu. nga wane yow Sénégalais nga. ba ñu wane beneen xeet gulu sa réew. kon nag ñu ngi koy ñaanal di ko encouragé. oui mais Sadio c'est une belle fierté nationale. ñu ngi koy ñaanal mu am progression au niveau mondial. Moustapha. simple humble tey dal surtout. ba loolu dara wax. dama ay qualité humaine. génne kàddu ci laam ñoom sax jafe na. dëgg la du wax dëgg yàlla yem jaar fu mu war a jaar. kersa. ba pare nag dafay nekk social nag. jàppale dëkkam. tabax ay jumaa ki jàkk. tabax ay école ak ñoom koy def. loolu nag footballeur nag bari nañu Sénégal. li état di def football yàgg naa am. waaye nag li ki Sadio Mané def ci diggante at yu ndaw yu mu am ak yi mu fi créé yoon yi mu wone. jaar naa exemple bu baax boo xamante ne ñeeñu war nañu ko suivre donc ñu ngi koy féliciter di ko encourager di ñaan yàlla aussi. téléphone bu téléphone bi. normal comme ñëpp téléphone bu. téléphone woote gu ngi lay jëriñ. Sénégal moom Moussa nag ñu ñëw bëgg rek ñëw bëgg ay buy jar 50 000 euros. Moustapha da nga naan li état di def ci dëkk. la def ca Bambey macha allah ñu ngi koy souhaiter mu am. ballon d'or bu mag baa magam. européen gagné coupe champion d'Afrique ndax loolu mooy ndamam dem champion du monde gagné ko tamit c'est très possible. mais nan fexe daal ba gagné coupe d'Afrique daal une fois. dina ci baax tirage bi waaw gis nañu boobu coupe du monde la waaw ñu nu bokkal ful dafa mel ni daal xaw na tane. Bécaye ak Congo tout le monde se vale tout le monde se vale. ñooñu. waaye bul fàttali ni tamit en 86 poule bi ñu nekkoon génn ñu premier tour te ñu doon favori. 2012 ñu doon favori génn ñu premier ñëpp bokk départ. 2015 benn amuñu woon Sadio Mané léegi am nañu Sadio. mais Sadio Mané mais moo les anonymes. et maa li ci net bi li ci net bi ñu xool ko te dellu siwaat balaa ñoo tàggoo. non 100 ans kooku mooy sa bête noire. non de doole ndax 100 ans sonalu ma de sama premier combat ak 100 ans ñi maa jaay sama bopp. ndax dama entré ba pare ba ñoom ñëpp ni ma ñoom bas ni ma bul demati gi may dem géej dafa fekk ay séeréer ndekete séeréer yooyu ma doon kontaagal ndekete ñoom waa 100 ans la man daal barke al may bëri ñoom di leen di xeex di am di ñuy andee ndekete 100 ans moo leen yónni te waa ji kontaan naa ak moom de barke alxuraan ba léegi ñu gisante mais sama mbokk dafa mujj ru sax su ma gisee barke yonte Yàlla Muhammad ma dem di contact foofu am de di indi xeex ñu xam ne xeex ñu nekk dem nañ ko wax 100 ans barke yonte Yàlla Muhammad man ba ma ñëwee jour lam ba tax ba ma gisee waa ji sol blouson dafa mel dañu jël ndox mu sedd defaat ko ci frigo seddalaat ko xoojaat ci ay glace dafa mel dañ ma koo xëpp non ma mer goo xam non barke alxuraanu kër di xam ne xëy na suñu borom moo dogaloon làmb ji demee noonu. buy ma Lirou Diane buy ma kooku amul ci làmb maguli dañu gis nga suñu bëree ba nga xamante ni ñoom ñaar ñoo war a awante làmb di bëre seen biir dañu war a dem reposer ji. gis nga yàlla dëgg la bëgg. mais nee na soxlawu la yow. déggoo li ma ñoom fu ñu bëree ñoom ñaar yow mosoo gis Lirou Diane ngay gis wulli Lirou Diane wulli gis nga loolu du mbër. gis nga mbër yooyu ku ci dof lu barke Serigne Touba Mbacké wuy ma ku ma ci jàpp. billaahi wal di nga xam ni gàllaaj bëriwul de lii mooy bëre gis nga ku ma ci jàpp. mais nag seeni wax bu ñu ay wax yi ñuy wax ay wax def nii ay fecc ay kobaj ay tëma man comédien wu ma man kii dama leen a ëpp doole fuuf barke alxuraanu ko du ma seen morom ci làmb. yaa bu doon Lirou Diane. waaw yow bu ma xat yow te ay Lirou Diane waaye Lirou Diane dafa amati moromam buy bëre ci làmb. neen door na 3 personnes ñu daal. dama ne waa ilaaha illallah man de mosuma koo gis Lirou Diane door pa. kan mooy surum la kan Tafa Gueye de mu nee na ma nañ laaj Lirou Diane kan mooy surum la yow xam nga surum la. ñooñu seen gis nga ay mbër yooyu xaw ma ay fara car xaw ma ay fara màcc man bu ñooñu dossier classé doo dégg tribunal ñu dossier bi dañ koo classé
ñoom dama leen dossier classé. seetaanoo ko. waaw gis naa ko ñu vaar ko muy naan café te fii da waxoon du ma naan café. mu naan du ma naan café yow ñu tuddee la Sëñ Saaliw lu mel ni Sëriñ Saaliw nga naan du ma naan café Touba gii te Sëñ Saaliw café ndeysaan la benn la du ma naan café ñu vaar ko muy naan café man mii sos jaaxal na ma de. ba dalaa rus sama waay la nag. dalaa rus loo. waaw ndax man Garga moo tax ma gën a Garga Mbossé xam nga Garga daf maa bëgg. waaw ba ci lan ba ci mu tax waaye non du ma naan café loolu fu mu ko teg ñu tuddee ko Sëñ Saaliw mu naan du ma naan café. sos del naan café Touba gii. mais ku nekk am nga doon yow yaa ngi ni doon naan ataaya. kan man ku la ko du ma ko man lépp laay def ku la ko wax kan. yaa booy ñaar ndax neen da nga koy seen di ko lëmasu. man dépassé naa fu mu koy lëmasoo mooy que démb gis na ma seeraas démb taxaw ci droit télé bi gars yëpp yeewu ñu foofu muy wax combat la bëgg walaay na yarul rek su bëggee combat na yarul moom Balla Gaye bëreeg moom Balla Gaye bëreeg moom kooku arrangement la Balla Gaye amul lu mu ci gagné amul lu mu ci perte Balla Gaye prouvé na ba noppi Balla Gaye toog 15 ans daanuwul koo ko jox ma naan ay conseil laa soxla Balla Gaye ñëw daan ko ci benn tàkkusaan ñaari jël. jërëjëf kooku Lirou Diane jërëjëf Batika li mu wax na dëgg na mos na dal benn mbër Pape Faye keroog bi muy bëree ak Balla Gaye numéro 1 Pape Faye dafa xëy tëdd ci këram ay Baye Fall ñu solu yére Baye Fall ñëw di ko yalwaan ak seen xëy bi mu dalal leen ñu toog ak seen i xëy nag seen ñëpp mu paye leen ndékki toog ak ñoom ci kaw lal bi waxtaan mais ci ngoon gi Pape Faye dem ci làmb ja fekk Baye Fall yooyu wër Balla Gaye numéro 1 indi ko ci biir géew di xeli café ko Touba di keroog naan naa ci café Touba man sama équipe mais pour te dire làmb jël bu rëy la ko Balla daan Pape Faye Balla Gaye daan ko jël bu rëy loolu tamit dafa xaw a doy war mbër yi day seetlu boppam waa léegi kàddu gu mujj gi mbokk yi ndaxte waxtu wi dem na Moustapha am na nu mbégte torop Moustapha Diop ci teewaay bi ñoo bokk mbégte bi waaw kàddu gi lan lay doon xanaa Sénégal suñu dëkk la rek ku nekk na ci def lu baax ñu ndax mu dem kanam man loolu rek Doudou waaw Bécaye di leen remercier di Moustapha nag nit ñi xam ne sama xarit la waaw émission bi bu dugg seen diggante waaw émission bi moo demee noonu émission nag bu demee nit ñi il faut ñu wax waxu làmb la ñuy wax il faut ñu ne Tafa li nga fi defoon wala du jaañ li nga fi def mu ngi nii moom daf may attaqué affaire bi noonu kese la c'est la démocratie may ñaar li ñu wax tamit moom ay supporter am ay Baye Fall la mu ci moom de waaw mais moom sama loolu du dara nit ñi nañ xam ne émission moo demee ñu ay noonu moom léegi président kii la nu mu tudd des sages defagul liggéey mais waxoon dara ci sage de non sage yi est-ce que tur bi ànd na ak association bi non ànduguñu parce que déjà coow laa ngi am diggante doomam nu mu tudd Papa Sow ak Moustapha léegi ñoom Birahim Ndiaye ñoo nga xam ñoo si bokk ñoo war a jóg dox comme que ñoom ñooy sage yi dox diggante Tafa Gueye mais d'accord naa ci li nga wax loolu mooy yoon loolooy sage ñu dem loolooy sage day wane sage loolooy sage léegi nag ñooñu ak ñoom Amad Kati Diop ñooñu ñoo war a jóg dox diggante Papa Sow ak waa Fass parce que njabootam lañu ñoo bokk léegi ñoo bokk bàyyi moom mii moo ngénte Papa Sow Tafa Gueye bàyyam la kon nag ñoom war nañ ci jóg dox ko géew bi tamit li ñuy wax dëgg la amateur sax du day perte si làmb ndax géew bu bari mbër ñu créé géew bu bari mbooloo parce que aussi loolu du yoon te it yàgg naa wax ne leen làmb ja war nañ mën a atte caméra yaa nga fa tey boo ko defee rite traditionnel nit ki fay 25 000 wala 10 000 nga génnee jëlam nga def ko tournoi CEDEAO mais war ko def bëri dóor mu am VAR parce que vraiment loolu jaaduwul. parce que combat bi xeeru ngor ak boo yëmbal bu amoon VAR. bu xeeru ngor du perte non. et puis sax des fois mbër mi du yëg ne victoire day dem ba soof. non. waaw yaa ngi dégg. suñu làmb la koy liiree. du jox sa lettre bu woon ne ko yow. victoire làmb yaa dàq victoire donc victoire làmb ji moo dàq. ca géew ba donc loolu tey ut xaalis dafa metti promoteurs yi aussi ñu ngi leen di gërëm di leen sant. torop parce que vraiment promoteurs yi. sonn nañu di investir si làmb pour rek bëggal Sénégal. bëggal Sénégal nag vraiment jar na lu ne bëggal sa réew. mais promoteur yi dafa am authentique am normal. non man daal promoteur daal xam lu ma xam. promoteur yëpp. am na promoteur am authentique ñaar lañu. yi nga li la ñuy waxati. xam comme yow ni nga amee amateur. non man amateur amul ñaar. mi ngi lay tendance. amul ñaar. am na authentique. waaw damay tànn Moustapha bàyyil tool. amul ñaar Alaaji Papa Dieng kàddu amul ñaar.
xanaa kontaan ci émission bi rek ak waxtaan bi parce que émission yi foog mu am contradiction ah oui loolu moo tax du jaañ bu ñëwee dafay animé fii non c'est parce émission bi bu seddee laal ko nga laal Tafa émission bi bu seddee sax daf koy tàngal mais Bécaye nañu bàyyi xel ci li nga xam ne Moustapha Diop moom la wax géew bi ñiy bëri rek ñoo far nekk ak arbitre yi ñeneen ñii ñëw di ci dugg yëpp corps étranger yëpp dañuy indi perturbation. bu arbitre sifflé balaa mbër bi daan génn. 80 personnes ñëw daanu ci kawam Bécaye. ci kaw arbitre bu taxay sax ñu daanu ci kawam. daanu ci kaw mbër mi. waaw tëdd ci kawam. am na fi mbër yu ñu fi gaañ. loolu mën na indi ay accident. oui te je crois que loolu tamit dafay yàq làmb donc daal ñu ngi encouragé CNG bi di leen ñaan. ni ñu bëggee nettoyer géew bi autant ñu nettoyer ko parce que dina am ñuy nekk ci tribune bi duñu gis chute yi. mais sa kër nga koy gisee. sa kër nga koy gisee. te loolu CNG bi liggéeyam la na sévir. te bu séviree ku ñëw di ñaan. lu fi yàgg la. ku ñëw di ñaan Saala Kase lan daan dem. di wuti photo di xooli photo. Mbaye Gueye Saala Kase ñu ne leen dem journal 20h. Mbaye Gueye Pape Kane. te ba tey jii mi ngi fi. Mbaye Gueye Pape Kane. Mbaye fu ñu ko xoolee. ca télé seen premier bëri Demba Diop. Demba Diop ca télé ba nga koy xam. photo yi lañ dem jëndi ko photo yi sa Saala Kase. man Balla Gaye booy Kayre dama ne ñu bari Kayre daan ñu ne ma non da ngay wax rek. ñu dem si télé bi ku nekk na ma wax nga parce que action bi si kaw la. mbot ma ba Balla di rocc loxo ba. génn def troisième appui bës ko. ñu bari gis ñu ko télé lañ ko gis. avant c'était ça. Tafa waaw Bécaye man de li ma doon apporter sama tëjukaay moom mooy. arène nationale. waaw bu fekk li ñu ci débat bi ñu nekk nii. waaw bu fekkente ne CNG mi ngi accepté lutteur bi dugal plus de 15 personnes rek y aura toujours des problèmes. parce que déjà désormais fa la ñëpp di bëree les grands combats les plus grands combats yi nga xamante ne xalaat nañu xaju fa par exemple bu ñu nee Modou Lo Ama Baldé dañ fa war a bëri yi tey jii kenn xamul yan façon ñaata doomu aadama ñoo fa war a ñëw su géew bi am encombrant dafay am ni problème affaire bi nekkul ci koo ëppal ñu jël sa xaalis déedéet 15 personnes nga am au-delà de 15 personnes ak virgule sax du dugg. foofu sax 15 personnes xaju fa. et puis Tafa 15 yooyu lañ war a wàññi. 15 yi sax 10 personnes moom lañ fa war a dugg. pour le moment nañ téye dañ le grand combat 15 personnes. mais pourquoi du ñu am ay badge yu identifié doomu aadama yi. ay bracelet yu identifié doomu aadama yi. da ngay dem Bercy baal da ngay dem basket boo amul ticket koo doon boo doon président ab bi sax doo dugg. mais parce que da nga pour nga dugg da nga am lu lay dugal mais mbër mi ñëw ànd ak téeméeri personne bëgg a dugg ci làmb ji suñu arène nationale bi nga xamante ne suñu fierté la wallaay bu ñu ko toppatoowul gars yi di dugg norme sa norme benn du ëpp même sa papa bi la jur bu ñëwee du dugg à part les 15 personnes tant que rigueur boobu amul toujours làmb ci yéeli mu ci rek. jërëjëf Moustapha jërëjëf ñaari Moustapha yi Guèye ak Diop di leen gërëm bu baax di gërëm président Doudou Diagne waa boisson bi mën nga koo naan ndaxte dina bari lu muy yokk ci yow. waaw kii dama koy naan di gërëm Alaaji Papa Dieng. day faj bu baax. day faj yaram yu métteeg. voilà tànk yu métti màggal yi sax dañ koy naan. dañ koy naan ñëpp ak sportif ñu jënd samay tànt ak samay bàjjan ak samay pap. kon ñuy gërëm Ama Dia Ama ñu lay gërëm mais di la encourager beneen yoon bul duggati ci géew le fait que nga am xalaatu jóge ci cummikaay dugg ci géew rek faute la mais ñun dinañ la ñaanal mais na nga ñaan nag ñun Sénégal lan ne bu fi jéngu bu fi indi problème tooñ nga ku tooñ day nangu yow yaa tooñ nangul rek amul benn problème ñu lii moo tax ñu invité woon la pour waxtaan ak yow sa xel na dal demal ànd ak sa rak nga entraîné te yow xaritu làmb ji nga yow ñëpp la xam yow ku baax nga man dama lay gis ku baax nga. kuy defar làmb man si moom xamul waaw kenn man sax gëw ma woon ni yow la. mais deret fort kon mbokk yi ñu jox leen rendez-vous incha allah mardi ñu dellu si waat ci l'œil du tigre Mbaye Fall encore une fois jërëjëf. merci extra.